asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi tey nag ñu àndal leen histoire boo xam ne yàgg ngeen koo sàkku ci ñun mooy histoire kenn ci yonent yi nga xam ne yàlla yónniwul na leen ci kaw suuf ngir ñu amoon ay mission yu ñu waroon dox muy Seydina Ayub alayhi salaam. moom Ayub nekk yonentu ci waa Rome yi maanaam yàlla yónni woon na ko ci ñi nga xam ne ñooy Rome yi mu juddoo ci ñoom yaroo ci ñoom màggee ci ñoom. moom Ayub papa moo ngi tuddoon Amos papa moo ngi tuddoon Taariq papa moo ngi tuddoon Rom papa moo ngi tuddoon Aes papa moo ngi tuddoon Isaaq di doomu Seydina Ibrahim alayhi salaam. moom Ayub moo ngi bokkoon ci sëtu maam Ibrahim alayhi salaam. maam Ibrahim boo toppee calawlam ci ay maamam daf la yóbbu ba ci Seydina Noohin alayhi salaam. Seydina Noohin boo ko toppee lu soriwul dala yóbbu ba ci maam Adama alayhi salaam. kon foofu la Seydina Ayub soqalikoo muy ci maam Isaaq mi nga xam ne mooy doomu Ibrahim alayhi salaam. moom Ayub nag yaayam moo ngi bokkoon ci doomu Seydina Lot ibnu Haran ibnu Asar mi nga xam ne mooy wayjuru Seydina Ibrahim. jëlee nañ ci Wahdu ibnu Nabi ak Kaabul Axbaar ak ñeneen ñi jàngoon téere yu njëkk ya ñu wax ci melokaanu Seydina Ayub alayhi salaam. moom Ayub melokaanam dafa nekkoon ku njool ku am taxawaay tànkam itam nekkoon tànk yu jub naka noonu itam mu amoon bopp bu yaatu bopp bu rëy ak kanam gu yaatu ak karaw goo xam ne karaw gu sëq la naka noonu itam mu yoroon xar kanam goo xam ne xar kanam gu leer la ak bët yu rafet. moom Seydina Ayub nekkoon na koo xam ne kanam gi kanam gu sopplu woon la maanaam nekkul kanam goo xam ne dafa raglu waaye nekkoon na koo xam ne itam dafa amoon kàttan ci taxawaayam nekkoon koo xam ne dox gu gàtt la yor bu daan dox itam di dox bu gaaw. moom Seydina Ayub alayhi salaam yàlla sunu borom daf koo tànnoon mu nekkoon ab yonantu. moom Seydina Ayub yàlla tudd na ko ay yoon ci alxuraan. boo demee ci suuratu Saad aaya 41 sunu borom ma nga fay wax bismillahi rahmaani rahim wazkur xabdana ayuba isnaada rabbahu anna masaniya sheytaan bi nusbin sadaqallahu alazim. boo demee ba tey ci suuratu nisaa yi aaya 163 sunu borom ma nga fay wax ni bismillahi rahmaani rahim wa awxaynaa ila ibrahima wa ismaila wa isaaq wa yaqub wa lasbaat wa iisa wa ayuba wa yunusa wa haaruna wa suleymaan wa aataynaa daawud. ba tey boo demee ci suuratu an'aam aaya 84 sunu boroom ma nga fay wax ni bismillahi rahmaani rahim wa nuuhan adaynaa min qablu wa min zuriyatihi daawud wa suleymaan wa ayuba wa yusufa wa muusa wa haaruna wa kazalika najziya sadaqallahu alazim. ba tey boo demee ci suuratu anbiya yi aaya 83 sunu boroom ma nga fay wax ni bismillahi rahmaani rahim wa ayuba isnaada rabbahu anna masaniya durru wa anta arhamur rahimin sadaqallahu alazim. moom Seydina Ayub nit ku baax la woon nit ku sell la woon te itam ku amoon xel la koo xam ne itam ku ragaloon yàlla la ku amoon jikko yu rafet taxoon sunu borom tabaraka wa taala tànn ko mu nekk ab yonantu moom Seydina Ayub. wax nañ ne boo xoolee xar kanamam ci jëwam dafa mel ni dañ caa bind boo xam ne ci seen làkk la làkku abraniya wax ne kii day jaam bu ñu nattu la bu nangu bu muñ maanaam jaam boo xam ne dañ ko nattu waaye itam dafa mu nekk ab muñkat boo xam ne ku muñ la muñ gu rafet. nee nañ loolu ab bind la boo xam ne dafa nekkoon ci jëwam boo ko xoolee bu baax a baax di nga ko gis te itam ñu bindoon ko ci làkk bi nga xam ne moo nekkoon seen làkk muy abraniya boole ci itam mu mel ni mbir mu daf ko judduwaale woon maanaam mandarga boobu nekk ci jëm bi mel ni loo xam ne daf koo topp mi gën a àdduna nekkoon itam ku sell moom Seydina Ayub. waaye nag li ci gën a yéeme mooy sunu borom daf koo mayoon àdduna maanaam wërsëgu yaatoo yaatu la ko sunu borom tabaaraka wa taala mayoon. wax nañ ne ci jamonoom ñi mu jamonaantal ñëpp moo leen ëppoon wërsëg ndax gileem daf ci yoroon lu bare xaritam mu yoroon xar yu bare ak ñu leen di sàmm. niki noonu itam mu yoroon nag yu bari ak fas yu bari lu nekk rek sunu borom mayoon ko ci lu bare. wax nañ ne moom Seydina Ayub alayhi salaam at mu jot daan na jënd lu tollook 200 jaam te jaam bu ci nekk dana am soxna am ay doom te ñoom ñëpp moo leen di yilif. moom Seydina Ayub yàlla mayoon ko wërsëg bu bari
waaye ànd ak wërsëg woowu yépp nag ak àdduna boobu ko suñu borom meyoon yàqul dara ci jaamu yàllam, yàqul dara ci jubam, yàqul dara ci ragal yàllam, yàqul dara ci maanduteem, yàqul dara itam ci mission bi ko yàlla yónni woon muy wooteeb yàlla bi. taxoon moom Seydina Ayub mu yoroon jikko ju rafet ndax ku daan dimbalee jaamu yàlla yi la, yoroon xol bu rafet, xol bu yaatu. soxna yi nga xam ne amuñu woon borom kër, nga xam ne seen borom kër dañoo génn àdduna, moo leen fatoon yor leen di leen dundal. moom Seydina Ayub bokk na ci ñi njëkk a taxawal li ñuy wax orphelin, maanaam dajale ay xale yoo xam ne dañ leen a sànni wala seeni wajur dañoo néew doole mu ngi leen a yor, mu yor leen ci këram di leen dundal, boole ci di leen yar boo xam ne yar bu baax la comme ni mu yaree njabootam. moom Seydina Ayub fu ne la nit daan jógee ci àdduna di ñëw di ko diis ay jafe-jafeem mu di la dimbale te yàlla tax. ba tax na dafa yoroon spécial programme boo xam ne ngir dimbale nit ñi nga xam ne ñoo ñàkk rek moo ko tax a jóg. loolu nag mel na ni indi woon na jàmm ju neex ci digganteem ak doomu aadama yi. jikkoom yu rafet ak mbaaxam ak dimbaleem taxoon na yàlla nattu doomu aadama yi ñëpp jubu ko, jox ko xol, jox ko seen bopp, jox ko seen lépp. taxoon na itam ab wooteem yomboon loolu moom Seydina Ayub, taxoon nit ñëpp déggal ko. moom Seydina Ayub alayhi salaam wax nañ ni fépp dañ ko doon gërëm, nit ñëpp dañ ko doon gërëm ci kaw suuf. boo demee ci joor bi nit ña fa dëkkee dañ koy gërëm, waaye ci xur yi nit ña fa dëkkee dañ koy gërëm, ci montagne ya nit ña fa dëkkee ñëpp ñoo ngi gërëm Seydina Ayub alayhi salaam. ku mënoon a teral gan moom Seydina Ayub, fépp fu nit jógee fu sori ba ñëw ci moom ak dëkk boo mën a jógee dina la teral, dalal la ba noppi jox la ab yëbbal boo yëbbaale fi nga jëm. taxoon na mel na ni ndimbalam ak njariñam doon na bëgg a daj kaw suuf képp, maanaam fépp fu nekk mbaaxam ma nga fay àgg moom Seydina Ayub. waaye ànd ak loolu yëpp nag mu doon ragal li nga xam ne mooy bew, ndax ku doon sant la fu mu toll li ko yàlla defal, te itam ku doon maytu yàq-yàqu seytaane, ndax seytaane jamono yooyu amoon na doole lool. ku doon maytu yàqu-yàqu seytaane ci ñi nga xam ne amoon nañ alal te jiitu woon fi, seytaane yàqaloon leen ci ak bew, ku doon maytu loolu la. ba tax na daawul nangu kenn dugal ko ci caaxaan wala loo xam ne lu ñàkk fayda la. moom Seydina Ayub li nga xam ne dal na borom alal yi moom dalu ko woon, mooy bëri ay yitte ak ay programme ak ay projet ba li la yàlla digal ci nga war koo jaamu sax da nga koy sàgganee. moom loolu dalu ko woon, ndax lu nekk dafa am ñu mu ko teg ci loxoom, moom li ko war digganteem ak boromam mu sax ci di ko def moom Seydina Ayub. rawatina nag mission bi nga xam ne moom la ko yàlla jox mu yónni ko sunu borom tabaaraka wa taala yónni, loolu yëpp moom Seydina Ayub alayhi salaam sàmm woon na ko sàmm gu mat sëkk. ci noonu itam amoon na ñetti waay yoo xam ne ay taalibeem lañ woon, dañu ko toppoon lool, gëmoon ko lool, topp ci ginnaawam, xam ngëneelam, fonk ko lool. ñett ñooñu kenn ki moo ngi bokkoon ci waa Yaman, moo ngi tuddoon Al Yafin. yeneen ñaar ñi nag bokkoon ci dëkk boobu nga xam ne fa la dëkkoon muy Rome. kenn ki moo ngi tudd Malik, keneen ki moo ngi tudd Jaafir. ñoom ñett ñooñu nag ay waxambaane lañ yoo xam ne maanaam ëppal nañ fanweeri at, waaye tamit nekkuñu ay màgget, maanaam ci diggante mag ak xale ci lañ toll, maanaam ëppal nañ fanweer jàpp ñeent fukk, diggante boobu dañu tolloo ñoom ñett, nekk ay ponkal, nekkoon ay waxambaane. Seydina Jibril alayhi salaam moom mooy malaayika bi nga xam ne moo gën a jege suñu boroom, ndax wax yi nga xam ne day jógee ci suñu borom ci moom lay jaar, bu jaaree ci moom dal di wàcce ci Mikaayil, bu wàccee ci Mikaayil dal di wàcce ci malaaka yi nga xam ne ñooy malaaka muqarrabuuna yi nga xam ne ñoo ko jege. malaaka muqarrabuuna yi nag buñ ci jotee malaaka yi ci kaw asamaan sépp dal di ci jot. wax jooju nag mooy wàccaat ci kaw suuf, maanaam sunu borom tabaaraka wa taala bu sante ab jaamam gërëm ko, moom Seydina Jibril daf ciy jot. bu ci jotee xabaar boobu daal di koy jottali Seydina Mikaayil alayhi salaam. bu ci jotee Mikaayil bu ci jotee malaaka yi nga xam ne ñooy muqarrabuuna yi jot ci, malaaka asamaan sépp daal di ciy jot. ñoom ñëpp ñuy ñaanal jaam boobu nga xam ne yàlla daf koo gërëm, ñu malaaka yëpp ñu koy ñaanal, ak malaaka asamaan yëpp ñuy ñaanal jaam boobu di julli ci moom. loolu nag mooy waral jaam boobu noonu ñu koy màggalee di ko gërëm day wàcc ci kaw suuf, ba tax na kaw suuf gépp daal di koy gërëm. maanaam yàlla bu gërëmee ab jaamam, loolu day wàcc ba ci kaw suuf, ba tax na suuf sépp day daj kàpp gërëm gi nga xam ne yàlla gërëm na ko jaamam, ba tax na nit ñëpp di ko gërëm. loolooy waral ngay gis jëmm joo xam ne àdduna yëpp dañ koy gërëm, ndax
sunu borom tabaaraka wa taala daf koo gërëm. noonu nag la sunu borom tabaaraka wa taala daal di gërëmee Seydina Ayub ci jikkoom yu rafet yi ak mbaaxam ak doxalinam bu rafet. loolu nag wàcc ci Jibril wàcc ci Mikaayil wàcc ci malaaka muxarrabuuna yi ak malaaka asamaan yi loolu nag daal di daj kàpp kaw suuf. noonu la Seydina Ayub nekkee ku taxe koo xam ne àdduna bi yépp ñu ngi koy gërëm waaye sunu borom gërëm na ko malaaka yi gërëm ko. noonu nag Iblis mi nga xam ne mooy kilifay seytaane yi maanaam mooy njiitu seytaane yi moom mi nga xam ne moom jinne jooju nga xam ne moom mooy njiitu seytaane yi mooy Iblis. jamono yooyu amoon na accès di naaw di dem ci juróom-ñaari asamaaw yépp ndax moom Iblis mi nga xam ne dafa amoon martaba ci yàlla te yàlla rekki woon ko histoire am lu gudd la danañ ci ñëw incha allah ci yeneen vidéo. moom Iblis moomu bi nga xamee ne amoon na martaba suñu borom mayoon na ko mu daan yéeg ci juróom-ñaari asamaaw yépp di gëstu ay xibaar di ñëw di ko wax jinne yeeg seytaane yi ne ci kaw suuf. noonu nag la gëstoo xibaaru Seydina Ayub. moom Iblis nag ñu taxaw fa tuuti moom dafa amoon accès di yéeg ci juróom-ñaari asamaaw yi waaye jamono bi nga xamee ne sunu borom tabaaraka wa taala yónni na Seydina Isa te loolu moo mujj Seydina Ayub ndax jamonoy Ayub Iblis amoon na doole yéeg ci asamaaw yépp waaye bi nga xamee ne dem nañ ba Seydina Isa ñëw jamono ba yàlla yéegal Seydina Isa ci kaw ci lañ tere Iblis mu yéeg ci ñeenti asamaaw yu mujj yi nga xam ne ci ñetti asamaaw yu njëkk yi rek la mën a yéeg. nga xam ne amatul accès ci yeneen ñeenti asamaaw yu mujj yi ndax xam ne désactivé nañ pouvoir am foofu waaye bi ñu demee ba yàlla sunu borom tabaaraka wa taala yónni nag yonentu bu mujj muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom Iblis ci la ñu désactivé nag ay mbiram yépp ci kaw asamaaw yi maanaam ñett yu mujj yam daan yéeg sax mënatu faa yéeg léegi moom ak kuréelu seytaane bi mu àndal ak jinne yi nga xam ne yàqkat lañ mu ànd ak ñoom ci kaw suuf rek la ñuy mën a yem léegi amatuñu accès ci benn asamaaw ba kerek bis pénc. noonu nag moom mi nga xam ne mooy Iblis bi mu yéegee ci kaw ba dégg xibaaru jaamu yàlla bu baax boobu di Seydina Ayub alayhi salaam moom Iblis mu daal di mer lool maanaam kañaan ak soxor gi nga xam ne am na ko ci doomu aadama ci jamonoy maam aadama ba léegi loolu topp ko daal di nekk ci xolam muy soxor ak iñaan ci gërëm gi nga xam ne ñëpp a ngi koy gërëm Seydina Ayub. noonu Iblis daal di yéeg ci asamaaw yi ba fi nga xam ne fa la mënoon a yem ci jamono boobu fi nga xam ne fa la accès mën a yem mu daal di wax ak sunu borom ne ko yow sunu borom yow de sa jaam bii di Ayuba gis naa ne ku baax la te itam defal nga ko xéewal mu sant la nga defal ko jàmm mu sant la ci jàmm jooju ba tax na lépp loo ko digal mu nekk ca waaye lépp loo ko tere itam mu sore ko waaye loolu firnde la rek ne nattuwoo ko moom sa jaam bii day tegoo ko benn métit ak benn coono ndax foofu lañ doon xamee dëgg-dëgg ku baax la wala baaxul waaye xéewal rek nga ko defal moo tax bu ko neexee sant bu ko neexee itam gërëm waaye su fekkoon teg nga ko ay nattu yu diis a diis gëm naa ne dana la weddi te itam dootu la sant ba faw te itam dina nekk jaam boo xam ne beneen Ayuba lay doon bokkul ak Ayuba bii ngeen di gërëm. bi mu waxee loolu moom Iblis sunu borom daal di koy wax ne ko yow yaa wax loolu yow Iblis ne ko waaw man maa wax loolu te dëggal naa ko sunu borom laaj ko mu confirmer Iblis moom Iblis ne Ayuba bis bu ko yàlla tegee nattu dana weddi sunu borom ne ko nag léegi demal Ayuba ngoog yaa ngoog may naa la accès sa diggante ak moom lu la neex defal may naa la accès itam ci alalam lu la neex defal ci alalam. noonu Iblis daal di kontaan lool am mbégte ngir nag mën a pare pour yàqal Ayub noonu la Iblis naawee ci kàttanam ba agsi ci kaw suuf dajale mboolem jinne ak seytaane ak njuuma yi nga xam ne njombentaan yi nga xam ne ñoo ne ci àdduna yépp di ay seytaane ki jinne di yàqal doomu aadama yi Iblis dajale la ñoom ñëpp ngir ñu def nag assemblée générale maanaam lëlu boo xam ne dara tax koo jug lu dul yàqal jaamu bi yàlla bu baax bi di Seydina Ayub alayhi salaam. ñoo ngi yemoon ci Seydina Ayub bi nga xamee ne toll na ci maxaama ñu koy gërëm ci kaw suuf mu daj suuf si kàpp ba nga xam ne malaaka yërmande yi ak malaaka muxaraboona yi ñëpp dañ koy ñaanal yàlla di julli ci moom ba seytaane jóg ngir yàqal ko bi nga xamee ne moom Iblis wax na ak sunu borom ba sunu borom bàyyee ko mbirum alalu ki nga xam ne mooy Seydina Ayub ngir mu yàqal ko nattu ko ba xam jaam buy gërëm la wala jaam buy weddi la
ndax moom Ayub jaarul ci benn nattu yàlla daf ko defal xéewal gu màgg mu nekk jaam bu baax buy sant boroomam te itam xéewal gi bewu ci benn yoon la ko war yépp ci xéewal gi moo ngi koy def moom Seydina Ayub bi nga xam ne nag sunu borom bàyyi na Iblis nag moom mi nga xam ne noonu doomu aadama la te moo wax ne Ayuba bu ko nattoo ci alalam dana weddi noonu la Iblis wàccee ci kaw suuf dajale mboolem jinne ak seytaane ak njuuma yi nga xam ne ñoo ne ci kaw suuf mu ne leen nag am nañu mission bu mag boo xam ne war nañ koo dox suñu diggante ak jaam bii ne ci kaw suuf mooy Ayuba ndax suñu borom bàyyi na ma alalam te nag doomu aadama yi ñoom lii gën a nekk seen problème ci àdduna mooy ñu am ba ñëpp xam ne am nañ ñu daal di ñàkk maanaam am jaam boo xam ne dafa am ba ñëpp xam ne am na wala mu am ba tàmm am gi xëy benn bi rek daal di ñàkk mu ne loolu mooy fitna bi gën a rëy ci doomu aadama kon tey Ayuba jekku nañ ko ngir yàqal ko kon li ñuy def mooy yàqal ko ci alalam kon nag ku nekk ci yéen koo xam ne am na pexe mu ci waaye am ci yéen na ko génnee ngir ñu mën a dal ci kaw Ayuba bi mën ko yàqal ba mën ko weddiloo boroomam. noonu Iblis bi mu waxee loolu njuuma yi am ci kenn ci ñoom ci njuuma yi nga xam ne ñooy seytaane yi daal di ne ko man day jinne laa joo xam ne am naa kàttanu maanaam soppi sama jëmm ji ay xale safara yu bari lépp loo xam ne Ayuba am na ko ma yàqal ko maanaam lépp loo xam ne Ayuba am na ko rek mën naa ko lakk ba mu xëm amam yépp mën naa ko boole lakk ko ba mu xëm am naa kàttan googu. Iblis na ko waaw kay kon yow di nga ma arrangé ci benn côté mu ne ko yow léegi kon mën ngaa dem ci giléem yi nga xam ne moom la Ayuba am ndax giléem yu bari la yor yoo xam ne am nañuy doom giléem yi yu góor ak yu jigéen ak seeni doom ak ñeneen di sàmm kon demal ma ci giléem yi nga lakkal ma giléem yi. ci noonu nag bi nga xamee ne giléem yi dem nañu sàmmi ba ñëw maanaam sàmmi nañ giléem yi ba ñu dem naan ba ñu wëgg leen ba ñu xontu leen ba giléem yi ñëw ci seeni gétt nekk giléem yu bari gétt gi nekk gétt gu mag ñi nga xam ne ñoo doon sàmmi giléem yi bi ñu ñëwee ba yeew giléem yi ba giléem yëpp daal di goor waxtu timis ci noonu lañu jékki-jékki rek seen safara su mag a mag soo xam ne dafa def ay xal yu mag tiim li nga xam ne mooy gétt gi di lakk benn par benn maanaam kenn ci ñi nga xam ne ñoo doon sàmm giléem yi mënul muccal giléemam wala mu mucc ci moom jëmi boppam maanaam gétt gi di lakk-lakk gu métti nga xam ne giléem yi commencé nañoo lakk par benn foo toll dégg yuuxu giléem yi ak yuuxu nit ñi nga xam ne ñoo doon sàmm gétt gi noonu la jinne ji tiir bu gàtt jinne ji lakk na giléem yi ak sàmmkat yi ba ñëpp daal di xëm maanaam daal di lakk ba xëm noonu mbooloom ñëpp daw ñëw di seetaan. ci noonu nag la Iblis daal di gaawantu soppaliku jëmm kenn ci sàmm yi nga xam ne ñoo yoroon giléem yi daal di ñuul kukk nag mel ni moom lakk gi daf ko doon lakk far mu rëcc mel ni daal kenn ci ñoom sàmm yi koo xam ne dafa rëccoon ci biir gétt gi. Iblis daal di soppaliku melokaanam boobu daal di daw ay xël ñëw ci Ayuba bi mu ñëwee mooy fekk Seydina Ayub alayhi salaam di julli mu daal di koy nuyu bi mu ko nuyoo Seydina Ayub bu mu jullee ba noppi daal di koy fay ne ko labbayka mu ne ko yow Ayub yow sang bi ndax gis nga ni sa borom def sa giléem yi bi mu ko waxee loolu Seydina Ayub daal di koy tontu ne ko sama borom day moom giléem yi moom moo ma leen abaloon moo ma leen dénkoon ak lépp loo xam ne am naa ko ci alal sama borom moo ma ko dénkoon kon képp koo xam ne dénk na la su ko neexee waxtu wa mu ko neexee mu jëlaat li nga xam ne moom la dénkoon bu fekkente ne lenn dafa dal sama giléem yi wala musiba te muy ndogal boo xam ne sunu borom moo ko dogal loolu maa ngi ko ciy sant bu baax moom mi nga xam ne moo ma ko abaloon ndax bu ko neexoon sax bañ ma ko abal kon loolu lu ma def dara lu du sant ci yàlla rek. noonu nag moom Iblis daal di koy wax ne ko sa borom de li mu def giléem yi métti na ndax man mii rek de man maa rëcc ci sàmmkat yi waaye mboolem giléem yi ak ñi ko doon sàmm ñëpp a dee lakk ba xëm sa borom loolu la liggéey te itam bi ñu lakkee ba xëm ñu yuuxu kenn dimbaliwuñu ñu seetaan ñu ba ñu alaku ñun ñëpp man rek maa ci rëcc ñi ci rëcc ñëpp dee nañ giléem yu ndaw yaag yu mag yaag ñëpp ñoo faatu lakk ba xëm kenn mënu leen a xool ndax métit bi nga xam ne dee nañ ko nit ñaa nga taxaw nag nekk mbooloo di seetaan am na ci nit ñi nag ñoo xam ne wax nañ ne
Ayóoba de yàlla ji mu nekk di jàmm du yàlla ji nga xam ne moom la war a jàmm, maanaam du dëgg-dëgg yàlla ji daal ay wor kepp la. am na ñu ne itam Ayóoba de yàlla ji de xam naa ne mën naa seetaan su fekkente ne li muy woote dëgg la, yàlla ji ku mën la, ku nekk la, te kuy xettali ab jaamam la, kon waroon na ko di xettali bi gileemam yi lakk, waaye dafa mel ni daf koo seetaan. am ci ñoo xam ne itam nee nañ yàlla Ayóoba ji daal xam naa ne dafa bëgg a toroxal Ayóoba ndax da ko teg musiba bi ngir ay noonam man koo ree. waaye bi mu waxee ba àggal Seydina Ayóob daal di koy tontu ne ko maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ma dénkoon alalam te itam moo jëlaat alalam ci anam bu mu ko soobee. maa ngi lay xamal ne la de man mii di wax ak yow ak yow mii di wax ak man ñun ñëpp ay alalu yàlla lañ. yàlla moo ñu moom te waxtu wu ko neexee mu jëlinu. mu ne ko man bi may gën a si àdduna damaa rafle ci sama biiru yaay bi mu juddoo damaa rafle dara topp ma, kon lu ma fi am yàlla boobu moo ma ko may. mu ne ko tey it bu may faatu sama biir bàmmeel ku rafle laay doon, kon ginnaaw sama faatu lu ma amaat ci xéewal yàlla boobu moo ma koy may. kon yàlla boobu lu ñu am moo ñu koy may, waaye lu ñu ñàkkit moo ñu ko war a xaj ndax moo ko moom. moom Seydina Ayóob daal di koy tontu ne ko tey itam koo xam ne moom mbiram bu la koy jox waroo cee kontaan, waaye bu koy jël itam waroo cee mer ndax yàlla moom mbir yëpp. kon lu mu ma jox rek dama ko caa war a sant, waaye bu koy jël itam dama ko caa war a sant. mu ne ko ruu yooyu dem nag, bakkan yooyu nga xam ne dem nañ, man mii sama bakkan waroon na caa bokk, waaye damaa jàpp ne sama matadi ak sama manqué ak sama doyadi moo tax boolewu ma ci, mu bàyyi ma fi daal di yëbbu ruu yooyu day jàpp naa ne ñoo ma gën a sell te it ñoo ma gën a jege yàlla, moo tax ñu jiitu ju ma ci fitna jooju. waaye fitna jooju nga xam ne texe képp la, bu ma ca bokkoon dana ma gënal lool ndax ma gën a jege yàlla. noonu nag Iblis daal di jaaxle lool ndax nag la mu yaakaaroon ci Ayóoba yëpp yaakaaram dafa tas ndax fekk na Ayóoba mu nekk jaam bu baax, jaam bu am tawxiid, jaam bu gëm boroomam, bu doyloo boroomam, bu jeex tàkk ci boroomam. moom Iblis nag mu daal di dellu ci ay àndandooram yi nga xam ne ñooy saytaane yi, nekkaat saytaane comme ñoom, dellu ci ñoom nekk ku tolox, nekk it koo xam ne ku perte la, ku am gàcce la, koo xam ne itam ku échec la ci lim doon def, maanaam dafa échec ci mission bi nga xam ne doon na ko dox moom Iblis. bi mu ñëwee nag mu wax ak ñoom ne leen su yaboo nag lépp lu ñu am ci kattan nañu ko dajale, kattan yu gën a màgg nañ ko dajale, ndax nag jaam bi nga xam ne moom ci moom lañu war a dox mission, jaamu yàlla bi di Ayóob, xolam jamuma ko ba léegi, maanaam awma accès ci merloo ko wala ma kontaanloo ko wala ma yëngal dara ci xolam maanaam xolam bi jamaguma ko, te itam li ma bëgg pour ma am ko faaw ma jam xolam bi ba caalitloo ko widdiloo ko. mu ne kon nag beeboo lu ñu mën nañu ko def. am kenn ci njuuma yi nga xam ne ñooy jinne seytaane yi daal di jug taxaw ne man day am naa kattan goo xam ne am na xeetu yuuxu boo xam ne su ma ko yuuxoo lépp lu yàlla bind lu am ruu su déggee yuuxu boobu dina faatu. Iblis na ko waaw kay yow soxla naa la, kon demal ci jur gu sew gi, maanaam lu mu desee ci ak jur mooy xar yi ak bëy yeeg yu sew sewaan yi ak ñeneen di sàmm, nga alagal ma leen nga ñëwaat. loolu la jinne jooju daal di naaw ba dugg ci biir gétt yi nga xam ne fa la bëy yi ak xar yi nekk ak ñeneen di sàmm, daal di yuuxu gu tar. ñoom ñëpp bu ñu déggee yuuxu googu, xar yaak bëy yaak sàmmkat yépp daal di faatu fa saasa. noonu jinne ji daal di ñëw, Iblis daal di dem def na mu defoon, soppaliku kenn ci sàmm yi, mel ni koo xam ne dafa jaaxle, yére yi daal di tas, boo ko gisee mel ni ku jógee ci fitna. mu daal di ñëw fekk Ayóoba na mu ko fekkee woon muy julli, mu nuyu ko, Ayóoba daal di koy fay. mu wax ko lu mel nii la ma ko waxoon bu njëkk. noonu itam Seydina Ayóob daal di koy tontu lu raw la mu ko tontu woon bu njëkk, ne ko moom day yàlla moo leen moom te it moom ma leen dénkoon, kon waxtu wu ko neexee la koy jël. man mi sax yàlla moom su ko neexee mu jël ko, ndax moom moo gën a yeey ci alalam, te lim ma dénk moomuma ko, lépp alalu sunu borom la. mu ne ko te sunu borom bu ko neexoon mu jël ma, kon bàyyi gi ma fi bàyyi sax dama ko cee war a sant, te jàpp naa ne sax su ma matoon dëgg-dëgg daf may yëbbaale du ma fi bàyyi. noonu nag Iblis daal di nekk ko sooy, nekk ko échec, nekk ko jaaxle ci mbirum Ayóoba, daal di defaat ngelaw moom Iblis delluwaat ci moroomu seytaane ak jinne yi. bi mu dajalewaatee njuuma yi daal di ne leen nag léegi nag lu ngeen man ci pexe na ngeen ko def, ndax nag kii ku dëgër la, ku naqaree lijjanti ay mbiram la, ndax xolam dafa jeex takk ci mbirum boroomam,
te jàpp naa ne jur yi moom intéressé wu ko nañu xool beneen ci alalam yi waaye jur yi moom dese na ko intéressé. noonu nag am kenn ci njuuma yi gu ne li ko desee ci alal moom mooy mbay mi alal yi nga xam ne ay matériel la ay mbay ak ay tool ak yu mel noonu. léegi man day am naa kattan ci ngelaw goo xam ne su ma ngelawee jaar ci bërëb fu ma jaar dinaa ko tasaare ruur ko ba mu yàqu ba dara dootu fa desati. Iblis ne ko waaw kay yow soxla naa la nga dem ci toolam yi ak ci mbayam yi ak fi nga xam ne fa la denc alalam yi nga ruur yàq alal jépp. noonu jënn ji def ngelaw loolu daal di dem ci alalam ji ci toolam yi ñi nga xam ne ñoo nekkoon ca tool yi di bay ñëpp mu boole waale leen ci ak ñi doon garder alal yi ñëpp ngelaw li daal di leen faat. ba noppi nag dugg ci toolu sardin yi tool yi nga xam ne tool yi mag a mag la ay fruits yëpp ñoo fa nekkoon mu daal di buddi garab yi ba mel ni garab mosu faa sax daal di tasaare mbay ma fa nekkoon yëpp yàq ko. noonu la yàqee li nga xam ne moom la Seydina Ayyub alayhi salaam dese woon ci ay alal. noonu nag Iblis daal di defaat jëmm mel ni ku doon garder tool yi ki nga xam ne moo jiite woon wàllum tool yi ñëwee ak fitna ak jaaxle daal di fekk Ayyuba muy julli mu wax ko lu mel ni dama ko waxoon ne ko gis nga sa borom li mu la def nangam nangam. Seydina Ayyub daal di koy tontu lu mel ni la mu tontoon tontu yu njëkk ya ne ko ñi fi njëkk a ñëw de lañu ma waxoon ci fitna ak la ñu jàppee musiba ci sama alal la ma leen tontu laa lay tontu rek yow. sunu borom day lu mu dogal ci sama alal ji sañ na ko ndax moo ma ko dénkoon. noonu Seydina Ayyub daal di koy tontu rafet ci boromam tontu gu ànd ak xel mu dal ak tawxiid gu mat sëkk. xamal ko ne ko sunu borom tabaaraka wa taala moom day mooy ki nga xam ne moo ma dénk lépp lu ma yor moo ma ko abal kon saa boo xamee ni soxla na ko rek war na koo jël. noonu Iblis daal di tàmbalee ci gileem ya ne ko xoolal sa borom na mu defoon sa gileem ya xoolal sa jur yi xoolal tool yi lu ne mu tudd ko waaye lu mu ci tudd rek Seydina Ayyub da koy tontu rafet soo xam ne dafay wane xelam bu dal ci boromam wane itam tawxiid ci boromam wane itam xol bu sedd ci nangu muñ ngir nangu dogalu boromam. noonu nag Iblis bi nga xamee ne nag amatul benn pexem yépp jeex na nag jaaxle na mu daal di demaat nag directement ci asamaaw yi ngir mën a waxaat ak boromam. noonu la Iblis jubalee ci asamaaw yi ba fi mën a yem mu taxaw ngir wax ak sunu borom. noonu moom Iblis mu daal di wax ak sunu borom ne ko yow sunu borom Ayyuba day xam na bu baax ne lépp loo ko mën di teg lu mu métti métti te bàyyi nga ko bakkanam ak ay doomam ci jàmm rek dafa mel ni ñàkkul dara am na lépp. maanaam moom fitna yi nga ko teg yëpp yi nga xam ne may nga ma teg ko yëpp dafa woyof ci moom ndax alalam woyof na ci moom waaye bakkanu boppam ak ay doomi boppam nag ay doomam loolu moom soo ma mayee ma am ci benn accès yàqal ko ci ay doomam loolu moom fitna bu mag a mag la tudd ko mën a muñ. kon maa ngi lay ñaan yow suma borom nga may ma accès ci doomu Ayyuba yi ma am ci sañ-sañ ma alag leen su boobaa man li ma bëgg ci Ayyub dinaa ko am dana la weddi ci lu amul benn déng-déng. noonu nag sunu borom daal dina ko yaa wax loolu Iblis ne ko waaw man maa wax loolu na ko kon baax na bàyyi naa la ak doomu Ayyuba yi nga dem xool def ci ñoom li nga ci bëgg a def. Ayyuba ngoog ay doomam ngoog bàyyi naa la ak ay doomam. noonu nag moom Iblis mu daal di gaawantu am mbégte lool ak kontaante ngir jàpp ne nag mën naa réussir ci kaw doomu Ayyuba yi bu leen songee. noonu la Iblis delluwaatee ci kaw suuf ngir jublu ci mbirum doomu Seydina Ayyuba yooyu. fas yéene àggali fi ñu yemoon ci histoire yonentu yàlla Ayyub alayhi salaam. ñoo ngi yemoon ci fi nga xam ne fi la ko sunu borom tabaaraka wa taala di ko nattoo jaarale ko ci saytaane bi nga xam ne moo sàkk sunu borom mu may leen kattan ngir ñu mën a nattu jaam bi nga xam ne mooy Ayyub te moom saytaane bii di Iblis garanti ne su natt yi dalee ci kawam dina fàtte boroomam tey dina weddi boroomam. sunu borom tamit moom itam jàpp li nga xam ne mooy Ayyub jaam bu mën a muñ la te it bu nangu ndogal yi nga xam ne moom la ko sunu borom tabaaraka wa taala di teg. noonu nag bi nga xamee ne seytaane jéem na ay pexeem fexe yàq alalam yàq lépp lu mu amoon ci alal te taxul Seydina Ayyub deltu ginnaaw benn yoon tey la gën a gëm boroomam tey la gën a wéeru ci boroomam tey la gën a nangul boroomam. moom seytaane bii di Iblis nag bi mu delluwaatee ci boroomam nekk ku perte nekk ku gàcc nekk ku rus daal di ñaan sunu boroom nag mu may ko kàttan mu mën a dal ci kaw ay doomam. ndax wax na ko moom Iblis wax na sunu borom ne ko Ayyuba day
mboolem loo ko xañ ci alalam feeg moo ngi desee ay doomam jàpp naa ne li nga ko xañ du ko wàññi dara ndax alal ji mën na ko amaat waaye ay doomam moom mooy ñoo xam ne moom waat naa ne su ma ko nattoo su ma dalee ci seen kaw nga nattoo ko ci ay doomam boobaa dina la fàtte tey dina la weddi noonu la sunu borom joxee ndigal Iblis daal di ko noonu la sunu borom daal di mayee Iblis maanaam autoriser ko mu mën a dal ci kaw doomu ki nga xam ne mooy Seydina Ayub alayhi salaam. noonu la Iblis mu bon mi daal di daw diisoo ak ñi nga xam ne ñooy mbokki saytaane mi ak mbokki jinne mi ngir ñu dajale seen doole. Iblis ci boppam nag moo jël décision moom demal boppam ci fa nga xam ne fa la doomu Ayuba yi nekk ci seen taax bi ñu nekk maanaam ci résidence bi ñu nekk nga xam ne kër gu mag la di étage bu mag. seen wujur Ayuba defaral leen ko ba mu jekk mu boole leen ak jàngkat bu leen di jàngal di leen yar nga xam ne dañoo nekk ci bonne condition. ñoom doomu Seydina Ayuba yi doom yu góor yi ak doom yu jigéen yi ñu nekk ca taax moomu nga xam ne benn kër gu mucc ayib la goo xam ne lépp lu ñu soxla am na fa am na ñu leen di toppatoo ci wàllu lekk am na itam ñu koy garder di garder li nga xam ne mooy sécurité bi am itam borom xam-xam bu mag bu fa nekk di leen jàngal di leen yar. noonu njabootu Seydina Ayuba yi nekk ci kër googu moom Iblis mu kàccoor mi daal di ñëw bi mu ñëwee ci seen makkaan boobu daal di def benn tremblement maanaam benn yëngatu boo xam ne day ànd ak ngelaw lu fort ak yëngatu bu fort commencé di yëngal li nga xam ne mooy tabax bi ba ñoom buru yi ak yëngatu bi tabax bi yëngatu tiital na leen ba ñoom ñëpp ñu jaxasoo di daw ku dee di daw di wut foo làqatu ñoom ñëpp muy sécurité yi ak doomu Ayuba yi ñëpp commencé jaaxle tabax bi di yëngatu mool yi di daanu benn par benn mool bu daanu rek dal ci kaw kenn am lu mu ko wàññi maanaam dal ci tànkam wala ci loxoom commencé indil jafe-jafe gaa yi noonu la mool yi di daanoo ba tabax bi commencé nag di daanu ci seen kaw ñuy faatu benn par benn kenn mënul mucc ku ne ci ñoom boo dawee ba yaakaar ni mucc nga rek tabax bi dend ak yow mooy jékki-jékki daanu ci sa kaw nga daal di daanu faatu ca saasa waaye faatu ci anam bu ñaaw noonu la Iblis insisté ca kaw doomu Seydina Ayuba yi di daaneel tabax bi ci seen kaw ba ñoom ñëpp ñu daal di faatu ba jeex. Iblis yemut ci loolu daal di wëlbatiwaat tabax bi ci seen kaw këppaat li nga xam ne mooy móoli ak doj yi seen kaw. Iblis itam noonu la wéyalee jëfam ju ñaaw ak jëfam ju bon daal di fexe jël poto yi ak dénk yi ak lépp loo xam ne jumtukaay la bu nekkoon ci tabax bi mu këppaat ko ci seen kaw maanaam daal di leen dëbb bañ mokk rumbux ci biir taax moomu nga xam ne kenn ci ñoom desul. doomu Seydina Ayuba yépp daal di faatu ak ka leen doon jàngal ak ñee nga xam ne ñoo nekkoon doon leen jàppale ci bërëb boobu ñu nekkoon. bi loolu yépp amee nag moom Iblis nag mu daal di soppaliku jëmm mel ni ki nga xam ne moo doon jàngal xale yi maanaam jàngalekat bi leen daan jàngal Iblis daal di melokaanam ngir dem ci Ayub waaye Iblis moo ngi ànd ak nag benn xaañ-xaañ ci jëm maanaam ci bopp bi am na benn xaañ-xaañ boo xam ne benn cicatrice boo xam ne day mel ni daa am lu dal ci kawam daal di toj jëbi muy nàcc deret ju bari. Iblis nag daal di soppaliku jëmm jooju def xaañ-xaañ boobu ci jëm deret ju bari di sotteeku ngir su demee mu xamal Ayuba ne ko man maay ki ngay boole woon ak say doom yi ñu daan leen jàngal. ginnaaw bu mu ko nettalee li xew ba noppi man koo waxaale ne ko gis nga xaañ-xaañ bii sax ci laa ko jëlee ndax man nekkuma fa woon ba loolu di xew damaa génn am lu ma doon wuti bi may ñëw laa fekk bâtiment bi daanu seen kaw waaye taxul sax ma mucc ndax accident bâtiment bi métti na métti goo xam ne man mi ci bokkul sax am naa ci xaañ-xaañ bu toll nii. noonu nag la Iblis soppali ko jëmm ki la doon jàngal daal di ñëw ci Seydina Ayub alayhi salaam bi mu ñëwee mu fekk Ayub nekk ci jaamu yàllam nekk ci ay jëfam yu baax yu wéetal boromam moom Iblis ba mu ñëwee ba tolloog moom mu daal di ne ko yow Ayub gis nga sa borom lim la defati lim la def day doy na waar lool te it métti na lool man mii nga boole woon ak sa doom yi day musuma gis lu méttee nii li dal sa doom yi mu ne ko sa borom day dafa wëlbati taax mi ci kaw say doom ñoom ñëpp ñu daal di faatu waaye faatu ci anam bu ñaaw mu ne ko ay boo gisoon nañu faatoo xale yi nañ doon yuuxoo ndeysaan yuuxu yu métti mu ne biir gi di dal seen kaw benn par benn seen yaram yi dal di daggatoo mu ne ko seen yax yi damm noonu itam seen bopp yi dal di toj seen deret yi di walwali foo toog yaa ngi koy gis mu ne ko seen yuur yi di sotteeku
di xellee comme ndox mu ne ko seen biir yi daal di xotteeku ba nga xam ne seen butit yaa ñu ngay génn mu ne ko ñoom de anam bi ñu deewee mala yi sax duñ dee ci anam bu métti boobu. mu commencé di wax Seydina Ayub yu métti di ko wax yu triste ak yu métti ci xolam ba xolub Seydina Ayub tooy Seydina Ayub yërmande waajur daal di koy jàpp mu commencé rongañam yi di génn muy jooy. bi nga xamee ne Seydina Ayub nekk na ci tiitaange googu ak méttit woowu ak tiitaange googu Seydina Ayub daal di jël benn ngëbub suuf maanaam dank ab suuf ci loxoom daal di koy teg ci boppam ndax booba ma nga jaaxle lool ngir tiitaange googu mu tiit. bi Iblis gisee loolu nag daal di occasionné daal di ne waaw kay comme tiit na nag tey dinaa am buntu kon naa gaawantu yokk sama doole ngir li ma bëgg ci moom ma am ko maanaam mu fàtte boroomam bi di boroomam ndax loolu mooy sama mission. comme tiit na nag naa def occasion xool nu may gaawantoo ba mën a amaat solution boo xam ne su ma ñëwee rek su ma fi jaaraatee rek xel mi day wëlbatiku mu mën a weddi boroomam. bi Iblis demee nag yàlla sunu borom dogal moom Ayub xelam daal di dellu si maanaam mu fàttaliku boroomam daal di tuub ci li nga xam ne jooy na ko ngir wane ak yërmande ci doomam yi ndax dara waru koo naqari dara waru koo métti ci li nga xam ne boroomam dogal na ko ci kaw njabootam. Ayub daal di tuubal sunu borom waaye malaaka yi ko sunu borom booleel muy malaaka yi yërmande yi ànd ak moom daal di koy jiitu Iblis ci sunu borom. ngir ñaanal suñu borom ñaanal ki nga xam ne mooy Ayub intervention maanaam dox diggante suñu borom ak Ayuba ngir suñu borom mën a comprendre Ayub waaye fekk yàlla moom xam na lépp. noonu itam suñu borom daal di jéggal Ayuba ci loolu topp ko ci dara nga xam ne Ayuba noonu la wéyaatee nekkaat ca position boobu mu nekkoon maanaam di nangu lépp lu borom bi dogal donte ne sax jooyoon na ab jooy waaye taxul mu wax dara nag ndax dafa jooy rek teewul mu wéy di sant boromam di wéy di nangu ndogalu boromam. dara naqariwu ko ci loo xam ne boromam tabaaraka wa taala dogal na ko. noonu Seydina Ayub alayhi salaam daal di nekkaat ku texe ku am ndam ci kaw Iblis ginnaaw boo xamee ne malaaka yi ko sunu borom booleel jéggalu nañ ko borom bi dem ñaan intervention te fekk sunu borom moo leen gën a xam li xew fuuf noonu borom bi daal di jéggal Ayuba ci jooy yooyu nga xam ne jot na koo jooy nangu ndogal sunu borom moom Ayub daal di sant daal di gërëm li sunu borom def moom Ayub. nekk koo xam ne itam position ba mu nekkoon jugu fa ma nga fa Iblis nag nekk koo xam ne itam ku perte la waaye ku torox la koo xam ne ku échec la ndax balaa mu dem ci boromam fekk na lim doon def yépp yàqu na ginnaawam ndax borom bi comprendre na Ayub te it jéggal na ko te itam topp ko dara kon Iblis li mu bëggoon ci Ayub amu ko ba tey noonu bi nga xamee ne moom Iblis ñëw na ci sunu borom tabaaraka wa taala daal di ne ko yow borom bi yow day Ayuba ba tey li ñu ko jotant yëpp des naa diis ci moom ndax mën naa ñàkk alalam ji ñàkk ay doomam te mën naa amaat alal mën naa amaat ay doomam waaye li fekk moo ngi am jàmm jëmmi boppam ji amu ci benn fitna amu ci benn jàngoro wala jafe-jafe loo ko teg mën na koo nangu waaye nag jëmmi boppam ji waat naa ne bu ci amee benn fitna wala benn jafe-jafe wala benn gàllankoor wala nga alak jëmmi yaramam ji su boobaa moom Ayub du àttan loolu tey dina la fàtte te dina la weddi ci lu amul benn deng-deng ba Iblis wéyee ngir wax ak sunu borom proposé ko loolu nga xam ne mooy dal ci kaw Ayuba dal ci jëmmi boppam ji nag moom Ayuba ci boppam lay dal ci kawam yàq jëmmam ji teg ko ay fitna moom jëmmi boppam mën a wax sunu borom ne ko loolu su amee Ayuba dana la weddi tey dana la fàtte ndax ni ko wolof di waxee picc mu lakk day bëgg moroom moom Iblis comme alaku na day bëgg jaam boo xamee ne texe nga ci sunu kanam sunu borom rek nga alaku comme moom ba tax na nag muy tiiñal Ayuba ci kanam sunu borom ngir bëgg sunu borom nattu Ayuba mën a weddi mën a nekk ko torox ndax iñaan gu dox digganteem ak doomu aadama moom Iblis. bi nga xamee ne nag loolu am na Iblis wax na loolu sunu borom daal dina ko yaa wax loolu mu ne ko waaw mu ne ko baax na dinaa la bàyyeek jëmmi Ayuba li nga ci bëgg nga def ko. waaye nag ñett yi duma la bàyyee nga am ci accès maanaam ñett yi doo am accès ci jëmmam ji mooy ab xelam ak xolam ak làmmiñam maanaam mën ngaa gàllankoor jëmmam jëpp ba mu des xel mi muy xalaatee ak xol bi nga xam ne moom lay yëgee ak làmmiñ bi nga xam ne moom lay waxee ndax lépp suñu borom moo ngi ci jublu aar Ayuba ci ay jëfam yokk ay tiyaabam def ko mu nekk waaraate ci képp koo xam ne
nitu yàlla nga wala nit ku baax nga koo xam ne aji muñ nga daan nga muñ bépp fitna boo xam ne dal na sa kaw wala bépp ndogal boo xam ne dal na ci sa kaw te fekk sunu borom moo ko dogal ci yow te fekk nga nekk kuy jaamu sunu borom wala koo xam ne kuy liggéeyal sunu borom nga kuy def li war sa diggante ak sa borom. su boobaa Ayyuba dina doy sëkk ab leçon ngir nga mën caa roy mën a muñ. sunu borom nam ma def Ayyuba mu nekk waaraate ci képp kuy ñëw ginnaawam di jaar fi mu jaaroon ndax Ayyuba fi mu jaar kat yomb la jaar. noonu nag bi nga xamee ne sunu borom tabaraka wa taala nangul na Iblis loolu ne ko nag may naa la nga am accès ci jëmmi boppam ji. ndax wax nga ne su fekkente ne am nga accès ci jëmmam ji maanaam jëmmam ji bu ci benn loraange dalee wala fitna su boobaa dana ma fàtte dana ma weddi. comme wax nga loolu nag may naa la accès ci jëmmam ji waaye nag comme li mu la wax rek maanaam xolam bi ak xelam bi ak làmmiñam bi doo ci gàllankoor dara day wéy di deseeg moom comme na mu daan deseeg moom. noonu Iblis nag daal di am kontaante gu rëy ak mbégte gu rëy bi nga xamee ne sunu borom tabaraka wa taala may na ko accès mu mën a dal ci kaw jëmmi Seydina Ayyub alayhi salaam. noonu Iblis nag daal di wàccaat ci kaw suuf bi mu ñëwee waxtaan ak mbokki seytaane mi ak mbokki jinne mi ñu dajale seen xam-xam ak seen doole ngir fas yéene dal ci kaw jëmmi Seydina Ayyub alayhi salaam ngir mën koo alak. suñu ko alagee nag maanaam li ñu bëggoon ñu daal di koy am. noonu Seydina Ayyub mu nga wéy ci nekkinam ak ci nekkuwaayam natt yi jot a dal ci kawam yépp teewul mu nga wéy di deseeg boroomam di doyloo boroomam di wéeru ci boroomam ndax nag muy doomi yàlla moo ko joxoon moo ko dénkoon te jëlaat na ko rawatina alal ji nga xam ne sunu borom moo ko dénkoon ak ña yoroon alal ji ñépp sunu borom jëlaat na leen. mu nekk ku sant ku gërëm loolu li ko borom bi tabaraka wa taala teg waaye nekk koo xam ne dara soppeekuwul ci ay activité am ginnaaw xew-xew yi xew yépp ma ngay wéy di jaamu boromam di sax ci li nga xam ne mooy ay ndigal boromam di maytu li nga xam ne moom mooy tere boromam moom Seydina Ayyub ak ñi nga xam ne ñoo ko gëm di njabootam ànd ak moom Seydina Ayyub alayhi salaam bi nga xamee ne nag xew-xew boobu am na Iblis jox nañ ko ndigal mën a dal ci kaw jëmmi Seydina Ayyub gi ngir teg ko ay jafe-jafe ci wàllu yaramam ba gàllankoor ko dox digganteem ak boromam. benn bis moom Seydina Ayyub muy julli bi muy julli ba toll ci sujjóot maanaam sëpp ab jëm ci suuf ngir sujjóotal boromam ngir jaamu ko Iblis daal di def benn ngelaw lu doy waar ngelaw seytaan gu yéeme moom Iblis ci boppam daal di def ngelaw li jaaree ko ci suuf. bi mu jaaree ci suuf di dox ba tolloog fi nga xam ne fa la Seydina Ayyub sujjóot jëm ngir jaamu boromam mu daal di génnee foofu ak ngelaw li daal di dugg ci bakkanu Seydina Ayyub nga xam ne ba mu fa duggee dafa dugg ak doole. bi mu fa duggee rek Seydina Ayyub dafa mel ni lu fat nga xam ne dafa gaaw daal di siggi nga xam ne xawta mën a àggale sax jaamu yàlla gi ndax fitna gi nga xam ne ngelaw li duggee na ko ci bakkanam bi waaye mu sooxante ba julli gi pare waaye mu gis ak coppeeku nag ci yaramam ndax ngelaw li bi mu duggee ci bakkan bi dafa fees yaram bi dell pompe yaram bi ngelaw li duggee ci yaram bi nag nekk ngelaw lu tàng jër maanaam def yaramu Seydina Ayyub gi diis gann ba noppi tàng jir waaye boole ci nag di xasan gu métti. da nga bëgg a tukki dem bitim réew wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar ndax dalay gis bu baax gis say mbir bu baax loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko bu dee listixaar nga bëgg ci ñeenti téeméer rek la koy defalee maanaam 2000 francs bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram loolu nag ci ñetti téeméer rek la koy defee maanaam 1500 bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi nga bëgg ku la ko firil dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci ñatt téeméeri dërëm rek maanaam 1000 francs mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne ci soxnaam taxaw mënul am doom mu bëgg a xam lan mooy sabab bi loolu ci 2000 francs rek la koy seetee yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan loolu nag ci 1500 rek la koy seetee yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu suivre lu ko tàmbalee 1 ba 16 nga tànn benn numéro loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw loolu nag ci 1500 rek la koy seetee bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag loolu ci 3000 francs rek la koy defee ngir jokkoo ak moom wooteel ci numéro téléphone bi 77 146 74 53 77 146 74 53 ak Serigne Moustapha Sall dara dootu leen ump ci seeni mbir ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel. ñoo ngi yemoon ci épisode 3
ñu ñëw nag ngir àggali épisode 4 bi fi nga xam ne fa lañ yemoon ci épisode 3 bi mooy bi nga xamee ne suñu borom tabaaraka wa taala permettre na ki nga xam ne moom mooy Iblis yàqkat bu mag boobu ginnaaw bu mu sàkkoo ci suñu borom mu may ko permettre ko mu mën a am accès ci yaramu Seydina Ayob ngir natt ko natt yu métti yooyu mu ko doon teg tàmbalee ko ci alalam ak njabootam ñëw nag ci jëmmi boppam bi nga xam ne suñu borom may na ko accès moom Iblis mu def daal di def ngelaw lu fort jaaree ci suuf fekk Seydina Ayob doon julli ba sëpp ab jëm ci suuf mu def ngelaw seytaane dugg ci biir bakkanam bi mu duggee ci biir bakkanu Seydina Ayob nag loolu indil ko tawat gu métti métti bi nga xamee ne noppi na ci julleem ànd ak fitna ak métit gu tar di ko yëg ci yaramam ndax ngelaw loolu dugg ci yaramam Seydina Ayob nekk koo xam ne dafa tàng jir maanaam yaramam dafa tàng jir ay bëtam itam nekk bët yoo xam ne bët yu taala karaw boppam tamit diis gann waaye yaramam bi di xasan bu jéggi dayoo mel ni daal jàngoro ju gaaw dafa jékki-jékki rek dugg yaramam loolu nag nekkoon fitna ci moom. noonu Seydina Ayob bi nga xamee ni ngelaw loolu dugg na ko nag dugg na ci yaram bi di xasan lool noonu mu jël ay weyam di xasan yaram bi di xasan ba yaram di xoosu ba ay weyam di damm nga xam ne dafa xasan ba ay weyam yi mu amoon sax dafa damm mënatul xasan yaram bi ndax yaram bi xasan bu tar ak tàngoor bu tar mu ne ci yaram bi. noonu wax nañ ne Seydina Ayob daal di jël bant di ko xasane yaram bi ak ay doj ndax dem na ba ay weyam damm na amatul lu mu xasanee te yaram bi taxul xasan yi dañ mu jël ay bant di ko xasane yaram bi di daggatoo di xolleeku di nàcci ba mu jël ay bant ay doj dama dem ba nga xam ne nag yaram bi yépp dafa commencé xolleeku di nàcc deret noonu nag yaram bépp di métti nga xam ne am na jafe-jafe ci yaramam noonu moom Ayob di dund loolu nag loolu nekkoon fitna gu mag a mag ci moom ndax ñàkk na ak njabootam ñëpp di ko xoolee bët ci anam bi mu ñàkkee njabootam alalam itam lu ko jiitu ñàkkoon na ko ba tax na kenn ñëwatul ci moom di ko ñaan ndax yoratul dara lépp loo amuñ ci alal ñàkk na ko waaye yaram bi commencé soppeeku loolu nag tax na ñenn ci ay jegeñaalam di ko woon ginnaaw muy ay taalibeem ba ci lenn ci ay soxnaam daggatoo boobu ak góom yooyu nekk ci yaramam dem ba commencé di wow ci yaram bi di yàgg ci yaram bi loolu nag commencé indi jafe-jafe ci nekk waayam taxoon lu bari ci nit ñi nga xam ne ñoo dëkkoon ak moom di ak njabootam di ay soxnaam ñu ci bari dañoo dem ñibbi seeni kër. lu bari ci nit ñi nag commencé génne tànki wor maanaam di ko won ginnaaw ndax jàpp nañ ne nag léegi tey mu alaku ndax yoratul dara alal jëpp dem na waaye ak njabootam dem nañ waaye yaram bi nag commencé naa am jafe-jafe kon moom Ayoba ci faatu la jëm. tax na ñu bari nag won ko ginnaaw gàddaay ko waaye mel ni tawatam googu dafay gën a yokk moom Seydina Ayob saa bu yeewoo yaram bi di gën a diis góom yi dem ba wow googu mu wowoon commencé di tooy góom yi dem ba tàng jir yaram bi commencé di xelli ndox nànk-nànk di génne ay toq ndox yoo xam ne day màndarga ne yaram bi commencé naa yàqu loolu dem naa dem ba yaram bi indi melokaan bu yéeme ba commencé am xet di xeeñ. wax nañ ne bi nga xamee ne yaram bi dem na ba toll foofu nag ñi nga xam ne ñooy waa dëkk boobu mu dëkkoon di Room dañoo obligé woon daje seen biir waxtaan ndax mënatuñoo dëkk ak ki nga xam ne mooy Ayob noonu lañ ko génnee dëkk bi dem defal ko ab néeg ca buntu dëkk ba ngir moom Ayob mu dëkk fa moom mi nga xam ne moo nekkoon seenub sang moo nekkoon ki gënoon ci ñoom daal leen dimbale moo nekkoon ki gënoon a omal ci ñoom nekk it ki gën a baax ci ñoom waaye tey jii nattu dal na ci kawam ak métit yu kenn mënul nettali ak yu doy waar yu nekk ci yaramam ba tax nit ñi mënatuñoo dëkk ak moom ñu daal di koy génnee mu dem ca buntu dëkk ba daal di fay dëkk noonu Seydina Ayob daal di nekk nag koo xam ne ku sonn la nekk ku ñàkk nekk ku wéradi nekkit koo xam ne ku doyadi la ci jaahir ci kanamu nit ñi nekkit koo xam ne kuy dund lu métti la waaye ànd ak loolu yépp nag moom Seydina Ayob tey la gën a gëm borom bi tey la gën a nangu ndogalu borom bi tey la gën a mën a muñ ñeel boromam ma ngay muñ gu rafet waxtu jaamu yàlla du ko raw waxtu yi nga xam ne mooy waxtu yu mu daan jox suñu borom du ko raw su ko mënta def ci ay cëram dina ko def ci xolam wala ci xelam ndax moo ngeeg làmmiñam moo ngeeg xolam moo ngeeg xelam fu mu toll muy tudd yàlla di delluwaat ci suñu borom di màggal suñu borom di sant suñu borom
ci natt bi nga xam ne suñu borom teg nag ko. wax nañ ne moom Seydina Ayub alayhi salaam bi mu nekkee ci natt yooyu nga xam ne suñu borom tabaaraka wa taala teg na ko natt yooyu te mu jaaree ci ki nga xam ne mooy Iblis muy saytaane moom Ayub ñëpp dañ ko woon ginnaaw. waaye dese woon na ñenn ci ak njabootam lu ci mel ni ñenn ci ay taalibeem yoo xam ne bariwuñu ak ñett ñooñu nga xam ne tuddoon nañ leen ca commencement wu film bi nga xam ne ñoom dañoo nekk ñoo xam ne dañoo gëm Seydina Yaqub ba noppi nekk ay jegeñaaleem nekk ay nitam nekk ay taalibeem yu dëggal ak itam benn soxnaam boo xam ne daf koo jege woon lool daf koo bëgg lool. soxna soosu wax nañ ne moo ngi tuddoon Rahma di doomu Afrasil di doomu Seydina Yuusuf muy doomu Seydina Yaqub muy doomu Seydina Isaaq muy doomu Seydina Ibrahim alayhi salaam. moom soxna soosu di Rahma moo dese woon ak borom këram boobu di Seydina Ayub bi mu nekkee ci nattu yi moo dese woon ak moom di ko jàppale di ko dimbalee ci wàllu yaramam ndax dem na ba Seydina Ayub fi mu tëdd sax daanaka jug da koy jafe lool. wax nañ ne dem na ba fi muy tëdd ay dundat dafa ñëw maanaam lenn ci ay animaux yi nga xam ne dañuy faral di yéeg ci kaw yaram bu nit bu am jafe-jafe lu ci mel ni ay góom wala ay taab wala ay yaram yoo xam ne dafa yàqu. noonu nag mu doon dund ci situation yooyu soxnaam soosu itam di ko taxaw di ko jàppale ak lenn ci ay jegeñaaleem. dund gi di gën a métti tawat gi di gën a yokku yëf yi di gën a tar mu nekkoon ak jaaxle nag ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ay jegeñaaleem. ñett ñooñu nga xam ne dañ koo gëmoon lool bi ñu demee ba jaaxle kenn ci ñoom daal di wax ne Ayuba mii de wér na ma ne ma lii ko dal dafa def bàkkaar ba tax lii dal ko. maanaam bàkkaar la def ba tax suñu borom teg ko natt bii mu ko teg ndax wér na ma ne ma su fekkoonte ne defuloon dara lii ko dal du ko dal ndax natt bi kat dafa gën a yokku di gën a métti te ba nga xamee ne Ayuba ma nga doon jàmm boromam na mu waree suñu borom ma ko doon defal teraanga. kon tey jii bu demee ba bi lii dal ko nëbbu nañu waaye def na bàkkaar bu tax lii dal ko. yeneen ñaar itam daal di ànd ak kooku ca la mu wax gëm ne moom Ayub dafa def bàkkaar ba tax sunu borom teg ko nattu boobu nga xam ne teg na ko. ñetti ñooñu yemuñ sax ci weddi Ayuba wala ñu bàyyi diinam ji mu nekk bàyyi jëmmi Ayuba ji wan ko ginnaaw dem wor ko comme ni ko nit ñi woree yemuñ ci loolu waaye dañu wëlbatiku nag daal di koy tuumaal maanaam accusé ko ne ko da ngaa def bàkkaar moo tax sunu borom tabaaraka wa taala teg la lee mu la teg. bi nga xamee ne nag natt yi dem nañ ba gën a yàgg diir bi yàgg na ñoom ñett ñooñu ñu daal di ñëw ci Ayuba fekk ko ci fitna jooju mu nekk ci digg fitna jooju muy balaa boobu nga xam ne nattu la bu ko sunu borom teg. ñoom ñett ñooñu ñu daal di ñëw ba fi Seydina Ayub tëdd daal di wax ak moom bi ñu ko nuyoo Ayuba daal di leen fay ñoom ñett ñooñu ñu ne ko nag ñun fii mu toll nii mënatuñoo ànd ak yow ndax wax dëgg yàlla nit booy ànd ak moom danga koy wax dëgg. te gis nañ ñu nag dëgg képp lañ la war a wax soo nangoo dëgg gi ñu deseeg yow soo nangul dëgg gi ñu tàqali ko daal di dem ndax gis nañ ne yow mii kat dafa am bakkaar boo def te jot na nag nga jug tuub sa bakkaar yi ndax yàlla génne la ci situation yi nga nekk. wéer nañu ne da ngaa def bakkaar moo tax sa borom teg la li mun a teg soo defuloon benn bakkaar sunu borom du la teg fitna yi nga xam ne jamono bu nekk day gën a yokk waaye du wàññeeku benn yoon. wax nañ ne ñett ñooñu bi ñuy wax loolu Seydina Ayub fekk Seydina Ayub tëdd nekk ci fitna ji am na benn xale bu fa nekkoon ci jotaay ba benn xale bu ndaw boo xam ne xale bu góor la waaye xale bi ku gëmoon Seydina Ayuba la ku ko bëggoon la itam ku gëmoon diina ji la boole ci it amoon xel lool nekkoon xale bu xelu bu am xel. noonu xale bi moo daal di tontu ñetti waxambaane yooyu ñetti taalibe Seydina Ayub yooyu xale bi daal di leen tontu ne leen yéen mag ñi. li ngeen wax de du ay wax maanaam waxu leen benn wax ju am solo li ngeen wax daal amul benn solo te it wax ji gënoon rafet ci wax yi bàyyi ngeen ko jëf ji gënoon rafet ci jëf yi bàyyi ngeen ko xalaat bi gënoon rafet ci xalaat yi tamit bàyyi ngeen ko ndax lii ngeen wax Ayuba mii day damaa xamul ndax Ayuba ngeen jubloo xotti war maam wala war may sunu borom tabaaraka wa taala ngeen jubloo xotti. xanaa xamoo leen ne Ayuba mii soppeeb sunu borom la. xamu leen ne Ayuba mii ab yonentub yàlla la Ayuba mii ñi sunu borom tànn ci kaw suuf ci la bokk waaye ñi nga xam ne itam kàddu sunu borom lañ ci kaw suuf moom Ayuba mii ci la bokk. mu ne leen kan moo leen wax ne Ayuba mii dafa def bàkkaar ba tax sunu borom teg ko lii kan moo leen wax ne leen moom Ayuba mii sunu borom daf koo mere moo tax mu teg ko lii ndax yéen kan moo leen wax ne leen
Ayuba mi teraanga ju mag gi ko sunu borom defaloon mooy mu nekk ab yonantu sirru boobu sunu borom daf ko rocc ci moom ndax xam ngeen ne Ayuba sirru bu yonantu ba mu amoon ba léegi mu ngi ci moom. yéen daal ndekete li ngeen yàgg ak Ayuba yëpp taxul ngeen xam moom mooy kan taxul itam ngeen xam dayoo bi nga xam ne moom Seydina Ayuba am na ko ci kanam sunu borom. ndax bu fekkee ne Ayuba balaa bii ko dal moom ngeen ko xeebee moom ngeen xeebee daraja bi nga xam ne suñu borom defal na ko ba tax na amatu leen yaakaar ak gëm-gëm bu rafet ci moom xanaa xamu leen ne sunu borom tabaraka wa taala dafay nattu yonentu yi di nattu sohadaaw yi ak siddiqoona yi ak saalihiina yi ñi gën a baax rek la sunu borom di teg nattu boobu leen sunu borom tabaraka wa taala di tekkiwul ne dañoo doyadi wala dañoo torox wala dañoo nekk ñoo xam ne ñu perte lañ déedéet dafa tekki ne seen martaba ak seenub cër day gën a yokk ci kanam sunu borom te itam teraanga gu mag day gën a yokk ci seen diggante ak seen borom sunu borom daf leen di defal teraanga ju mag te itam seen daraja day gën a màgg te itam seenu pay day gën a yaatu waaye tekkiwul ne sunu borom daf leen a bañ wala daf leen a mere wala daf leen a bëggul wala daf leen a jéppi mooy leen yéen mag ñi yéen day Ayuba mii ngeen ni toroxal di ko wax ay baat yu ñaaw moom Ayuba mii su fekkoonte ne du woon ab yonantu sax nekkul woon koo xam ne da ngeen koo gëmoon topp ko waaye seenu dëkkandoo simple kese la woon boo xam ne da ngeen da daan jëflante yéen jëflante yu rafet su fekkoon ne noonu la meloon ak yéen sax bu nekkee ci natt yu mel nii waru leen koo ñëw ileek ngeen ñëw di ko yadd da ngeen a war a ñëw yërëm ko ànd ak moom ci jafe-jafe yi daal di koy soutenir dalal xelam boole ci itam fitna yi nga xam ne moo ngi koy jooy ngeen ànd ko moom di ko jooyle lu ngeen mën ci dimbale ngeen dimbale ko te itam di ko jéggalu suñu borom ci bu ngeen jàppee ne yelloo na jéggal suñu borom bu ngeen jàppee ne li nga xam ne bàkkaar la da koo def sax bu ngeen ko xalaatee sax ngeen jéggalu ko suñu borom te taxawu ko moo gën fuuf ngeen di ko yadd ndax kat loolu mooy li gën ci ab àndandoor bu dee ab àndandoor simple kese la su nekkee ci fitna nga ànd ko moom bu nekkee ci bànneex itam nga ànd ko moom loo xam ci lu koy jëriñ wala loo xam ne dana saafara lii ko dal ngeen tegtal ko mu dem jëfandikoo ko loolu day jàpp naa ne moo gën a rafet kon daal li gënoon a rafet te gën a baax te gën a jub bàyyi ngeen ko te itam li ngeen def nii du xel te du lu rafet te du loo xam ne du jub la mooy leen yéen mag ñi te ngeen a ragal yàlla sunu boroom te fàttaliku dee xam ne lu jege la te dara doxul seen diggante ak moom lu dul coobare sunu boroom képp muy loolu de bu ngeen ko xalaatee teg ko seen kanam amaana du ngeen am xalaat bu ñaaw wala wax bu ñaaw di ko jëmale ci kenn rawatina koo xam ne ab yonent bi yàlla la. mu ne leen xanaa xamu leen ni ci kaw suuf am na fi ay nit yàlla yoo xam ne dañoo fees dell ak ay xam-xam te itam yor ay làmmiñ yu neex yu fasaa yorit ay wax yu set ak xekma ak xarañee mbirum nit ñi xarañee mbirum yàlla sunu borom tabaraka wa taala ci ay mbiram ak ay atteem xam seen borom bu baax bu ñu waxee ñépp xam ne ñii ñooy ñi war a wax waaye ñooñu day seen ñàkk wax tekkiwul ne dañoo muuma wala dañoo luum wala dañoo am jafe-jafe ngir wax wala dañoo am benn complexe ñooñu lépp loo xam ne mooy la buy mën a tax ñu wax am nañ ko waaye lenn rek moo dox seen diggante ak wax mooy seen xel yi fu ñu xalaatee sunu borom xalaat màgg sunu borom xalaat li nga xam ne mooy àq yi nga xam ne ñoom amee nañu ko sunu borom ak teraanga yi leen sunu borom tabaraka wa taala di defal ak ëllëg sax ga mu sax ak ñàkk solo gi àdduna ñàkk solo day tax dañuy wan lépp ginnaaw dootuñu tala wax dootuñu tala def dara lu dul topp seen borom ak màggal ko ak itam fu ñu gisee lu bon ñu jàpp ne ñoom ñoo gën a bon lépp lu ñu gis lu bon rek ñu féetale ko seen bopp di téeñal seen bopp di teg seen bopp ay fitna ak itam jàpp ne ñoom ñu torox lañ jàpp ne ñoom ay bàkkaarkat yu mag lañ fu ñu toll di suufee seen bopp te fekk am nañ cër yu màgg ca kanam sunu borom te itam saa bu ñu wétee dañuy delloo seen bopp ci sunu borom di jëf-jëf yu baax jëf yu sell jëf yu rafet saxoo ko te itam saxal ko ci ñi nga xam ne ñooy seen njaboot waaye lottuñu ci wax lu nit mën a wax rek ñoom mën nañoo wax lu xel xalaatul ndax seen xam-xam wees na foofu waaye ragal yàlla mu tënk seen xol tënk seen xel tënk seen làmmiñ ba tax na duñu wax
waaye suñu borom am na ci kaw suuf ay jëmm yu mel noonu. mu ne leen te jëmm yooyu de lépp lu ñu def ci lu baax xeeb nañ ko, du ñu def lu baax mukk di ko yéem, lu ñu def ci lu baax xeeb nañ ko te it fàtte nañ ko. fu ñu toll dañuy xeeb lu ñu def ci lu baax di xër ci def lu baax, te lu ñu juum ci safaan lu mu ndaw day rëy ci ñoom ba mel ni li gën a rëy. muy leen jëmm yooyu fu ñu toll dañuy toroxlu ak di miskinlu ak di ñàkk lu ci kanamu seen borom, ndax lu ñu am ci suñu borom rek xeeb nañu ko. bi nga xamee ne tout tànk bi wax na mag ñooñu muy ñetti taalibe Ayóoba yi wax leen kàddu googu ginnaaw ñoom bi ñu tuumalee Ayóoba ne ko da ngaa mooy yàlla def bàkkaar ba tax suñu borom teg la lii mu la teg. ginnaaw bi nga xamee ne nag wax nañ loolu ba xale bi tontu leen tontu yu mag yu rëy yooyu, ñetti waxambaane yooyu dañoo yéemu ci suñu borom. moom Seydina Ayóob itam daal di yéemu lool ci suñu borom. noonu nag Seydina Ayóob daal di jug nag jël aw yatam ngir taxaw fas yéene wax ak ñetti jëmm yooyu tontu leen ci li nga xam ne wax nañ ko mooy tuuma yooyu nga xam ne teg nañ ko ne ko da ngaa def bàkkaar ba tax sunu borom tabaaraka wa taala teg la lii mu la teg. ginnaaw bi xale boobu di taalibe Seydina Ayóob waxee waxam ju rëy jooju jëmale ko ci ñetti mag ñooñu nga xam ne ay nit lañ yoo xam ne dañoo nekkoon taalibe Seydina Ayóob gëmoon ko lool, waaye bi natt yi taree ba tar dañoo yokkat yemuñu ci wan Ayóoba ginnaaw ak itam du móoyu ko, waaye dañoo ñëw di ko tuumaal di ko sosal ne ko yow lii la dal dangaa def bàkkaar ba tax mu dal la. ginnaaw bi nga xamee ne nag xale yi jàkkaarloo na ñoom wax leen dëgg, wax leen njuumte ak erreur bi nga xam ne def nañ ko ci li ñu wax Seydina Ayóob mi nga xam ne ku sell la, yonentub yàlla la, ab natt moo ñëw dal ci kawam. ginnaaw bi leen xale bi waxee loolu ba noppi Seydina Ayóob ci boppam nag daal di jug taxaw fas yéene wax ak ñetti jëmm yooyu nga xam ne ñoo nekkoon ay taalibeem. Seydina Ayóob daal di wax ak ñoom ne leen yàlla sunu borom day dina jël xikma dugal ko ci xolu jullit bu mag wala xolub jullit bu ndaw, maanaam dina jël xikma ci yërmandeem moom sunu borom saxal ko ci xolub jullit bu mag wala jullit bu ndaw. te itam saa boo xamee ne yàlla def na xikma ci xolub ab jullit dana feeñ ci làmmiñam, te xikma googu yàlla da koy def ci ab jullit, moo xam jullit bu mag la moo xam jullit bu ndaw. te xikma itam saa ba ko sunu borom defalee jëmm, moo xam gone la ci ay at waaye dana nekk ku ràññeeku ku ñu bàyyi xel ca borom xam-xam ya, te itam dana am wàccuwaay bu mag ci ñoom, dinañ xam ne kii bu màggee dina am mbir yu màgg yu feeñ ci moom. te gone googu itam dana nekk koo xam ne du nekk nitu ordinaire, maanaam du nekk nit koo xam ne nit ku ndaw lay doon, faaw mu am cër bu mu am ngir sunu borom defal ko xikma googu. kon yàlla mbiram da koy def ci ko soob, soxlawut mu nekk xale wala mu nekk mag. yàlla daal buur la bu màgg buy def lu ko soob jaarale ko fa mu ko soobee. muy leen yéen day dangeen a ñëw ànd ak mer, njëkk ju leen di merloo, ngeen ñëw di jooytu ci sama wet te kenn dóoru leen. ngeen nekk ñoo xam ne itam dangeen a ñëw nekk ñoo xam ne ñu ma tuumaal leen, ñu ñëw di ma xas di ma ŋàññi di wax ne man day dama mooy yàlla moo tax natt bi dal ma. yéen day nii ngeen ànd ak man nii, su fekkoonte ne tey jii dama ne woon ànd bu rafet ba ma doon ànd ak yéen lu jëkk tey dama ne leen woon yéen na ngeen jël seen alal ji ngeen saraxe ko ngir natt bi ma dal deñ, yaakaar naa du ngeen ko def. seen alal ji ngeen am te ameewu leen ko fenn fu dul ci man ginnaaw yàlla, alal ji nga xam ne yàlla ci man la ko jaarale ngeen am ko, su ma ne leen woon rey leen seen giléem yi wala seen gàtt yi ngeen saraxe ko te yàlla tax ngir ma mën a wér ci tawat ji ma dal du ngeen ko def. yéen day mujj ngeen nekk ñoo xam ne ñu tuuti ngeen ci sama kanam, mujj ngeen nekk ñoo xam ne itam yéen a gën a tar sax natt bii nga xam ne moo ma dal. amatuma benn kàddu benn wax boo xam ne mën naa dox sama diggante ak yéen. noonu nag moom Seydina Ayóob alayhi salaam daal di leen wan ginnaaw daal di wëlbatiku wan leen ginnaaw yor ab yatam jublu nag sunu borom tabaaraka wa taala ngir toroxlu ci moom, suufeelu ci moom ngir ñaan borom bi tabaaraka wa taala. Seydina Ayóob di ñaan boromam ba mu yàgg xolam daal di tooy moom Seydina Ayóob mu daal di ne ko yow sunu borom aka neexoon ma bañoon a juddu nga bañoon maa bind ba lii di ma dal. aka neexoon ma doonoon mbërëg nekk deret nga xam ne sama waajur du ma sax jur, bu ma ëmbee rek balaa maa juddu maanaam foofu laay daal di yem. aka neexoon ma nekkoon koo xam ne danga maa boole woon ci sama baay yi jiite woon ak sama maam ya daal di may rey ba natt bii di ma dal. aka neexoon ma xam bàkkaar bi nga xam ne moom laa def
ba tax nga teg ma natt bii nga ma teg wan ma ginnaaw nii. aka neexoon ma doon woy fàddu koo xam ne kenn xamuma binduñu ma amuma, loolu day moo gënoon fuuf musiba bi nga xam ne dal na ma. Seydina Ayub daal di wax sunu borom ne ko yow sunu borom, ndax man nekkuma woon daluwaayi jirim yi ci jamono bi may am, ndax nekkuma woon ki daan wéttali miskin yi ci jamono bi may am, ndax nekkuma woon ki nga xam ne maa yoroon li daan génne njàqare ci kaw ñi nga xam ne ay way ñàkk lañ, ay jirim lañ, amuñu woon dara, ndax nekkuma woon ki daan xettali nit ñi nga xam ne ñoom nga ma boole loon ba nit di jógee fu nekk di ñëw ma koy xettali te sa jëm rek tax. yow sama borom, su ma defee lu baax sa xéewal a tax ma mën a def lu baax, waaye itam su ma defee safaan sama mbugal ak sama toroxtaane moo ngi sa loxo, lo soob mën nga ko cee def ci man. yow sama borom, yow day tey def nga ma nekk koo xam ne maa ngi taxaw ci buntu fitna ak njàqare yépp, maa ngi taxaw ci buntu gàcce ak toroxtaande yépp, taxaw ci buntu musiba yépp. yow sama borom, yan nga ma tiis ak musiba moo xam ne boo ko yonoon giléem sax du ko àttan. yow sama borom, man maa ngi nii samay loxo samay baaraam yépp daggatoo na ba nga xam ne mënatuma tibb ab tibbub lekk ngir jàllale ko ci sama gémmiñ gi moo mën a jàll ci sama puli gi, wala sax su fekkente ne mënta ñàkk sama ñaari loxo yépp lay boole, te su ma boolee sama ñaari loxo yépp du tax tibb bi jàll. tibb bi ci sama baat yi lay yem ndax sama puli dog na, samay siiñ fulliku na, samay bopp itam sama yàpp bopp itam dëj na moo ngi feeñ. naka noonu samay nopp jeex na, soo taxawee ci nopp bi yaa ngi seen beneen nopp bi. naka noonu itam sama yuur moo ngi sotteeku di wàcc samay tuñ, sama yaram bi moo ngi daggatoo morceau par morceau, sama yaram bi yépp yàqu na. samay mbari bët néewi nañ ba wala ngaan jëm ci sama lex yi, samay lex itam dugg nañ ba foo toll di seen sama kàng bi. sama tuñ néewi na ba fees sama gémmiñ ba nga xam ne benn ñam mënuma ko jàllale. ñam bu ma sex rek balaa moo jàll du jàll lu dul dama fët, maanaam ñam bu ma lekk rek ci fët laa koy jàllale ndax sama gémmiñ amul espace boo mën a jàllale ñam, ndax sama làmmiñ néewi na ba fees sama gémmiñ. sama sikkin itam nor na ba nga xam ne deseetuma karaw sikkin ak karaw bopp, ndax sama karaw yëpp dafa mel ni dañ koo lakk ci safara. samay cër wàññeeku na, naka noonu samay butit daggatoo na, sama biir butit yi ak sama mbàq yi jaxasoo na nga xam ne mënumaa jàllale benn ñam bu ma jàllale rek ñam bi day génnaat ni ma ko saxee woon noonu lay génnaatee. samay tànk bañ nañ ba nga xam ne sama tànk yi dafa wow koŋ ndax sama tànk yi àttanutul sama jëmm ji, maanaam sama tànk yi amatul kàttan gum ma mën a yëgatee may dox. yow sama borom, sama alal ji yëpp dem nañ ba nga xam ne amatuma dara ci alal, deseetuma dara ci alal, naka noonu itam deseetuma dara ci surga wala jaam wala ku may liggéeyal, deseetuma dara ci njaboot. samay doom yëpp alku nañ, deseetuma kenn. yow sama borom, man day maa ngi nii samay doom yëpp alku nañ, su ma desee woon benn doom sax mu man maa dimbale. tey nag nekk naa ku miskiin ku ñàkk, ñi daan ñëw ci man di ma laaj, tey man maay dem ci ñoom di leen laaj. nit ñi amatuñu benn yërmande ci man, nit ñëpp daw nañ ma, nit ñëpp yokkat nañ ma, nit ñëpp seetaan nañ ma. sama xarit tey bëggatuta xaritoo ak man, xemmem na xaritoo keneen ku dul man. nit itam amatul yéene wala yéene ju rafet jëmale ko ci man, ñëpp wan nañ ma ginnaaw. samay mbokk fàtte nañ ma, mboolem ñu ma mus a defal lu baax fàtte nañ ko. sama xarit xemmem na xaritoo keneen ku dul man, képp ku ma soppoon tey bañ nga ma. samay àndandoor wan nañ ma ginnaaw, jamono bu nekk may yuuxu waaye du ma dégg kenn ku ñëw yuuxule ma, jamono bu nekk may balu àq waaye du ma gis kenn ku ma baal. nit ñëpp daw nañ ma, nit ñëpp bañ nañ ma, nit ñëpp fàtte nañ ma, nit ñëpp sib nañ ma. tey jii nag yow sunu boroom, kenn rek laa desee muy yow sunu boroom. sab ndogal moo waral lii ma dal ma, ci sab ndogal ci la ma lii ma dalee, sa kàttan itam moo def sama jëm ma mel nii. su fekkoonte ne ragaluma la woon, nekkuma woon ku la ragal yow sunu borom, ragal googu nga dindi ko ci man ba noppi même kàttanu sama làmmiñ bi mën a wax, danaa jàmbat ba sama yaram bi fees dell te li may jàmbat du jeex. yow sunu borom, su amoon feneen fu ma yaakaaree
ndimbal fu dul yow jàpp naa ne su ma doon wax danaa wax bay bëgg a dee te du tax sama yaakaar saafarawu maanaam awma yaakaar fenn fu dul yow ci yow sunu borom. bi nga xamee nag moom Seydina Ayub wax na wax yi yëpp sunu borom mel ni kuy jàmbat digganteem ak boroomam. nga xam ne daal moom Ayuba muñ naa muñ ba mel ni muñu kaayam moo ngi bëgg a wàññeeku wala it tuuti wàññeeku na ci. noonu nag ba mu waxee wax dooju jépp nag jamono boo xam ne ñett ñooñu doon tuumaal ñetti taalibeem yooyu doon ko tuumaal ña nga taxaw ak xale boobu doon leen wax dëgg ma nga taxaw. Ayuba it ma nga taxaw ci jotaay boobu ñu jékki-jékki am niir daal di fay ñëw maanaam ab niir mel ni lu xiin ñuul kukk daal di leen ñëw ba jege si leen tiim leen ñoom nag ñu daal di tiit jàpp ne mbugalum yàlla mooy bëgg a wàcc seen kaw ndax li nga xam ne wax nañ ko. waaye foofu am benn kàddu gu ñëw daal di wax ak Ayuba benn kàddu goo xam ne dafay jottali ay wax. ne ko yow Ayuba sa borom ñëw na ba jege na la yàlla jege na la te itam musul deñ di la jege. léegi nag comme sa borom jege na la jugal lay woo am nga lay ko jugal jàmbat joo am nga jàmbat ko comme dangaa pere ngir jàmmaarloog man maanaam di jàmmaarloog man di xuloog man sa borom. bi nga xamee ne Seydina Ayub dégg na kàddu googu mu nekk kàddu gu diis ci moom. kàddu gi daal di wax ak moom ci ilham moom sunu borom tabaaraka wa taala mu ne ko yow Ayub jugal nag nga takkaayu ba dëgër fas yéene jàmmaarloog man ndax nag yellu ci kenn nag muy taxaw di ma affronter di jàmmaarloog man ku dul ab ñaajaakoon kon taxawaayu ñaajaakoon comme dangaa bëgg a jàmmaarloog man te itam ñaajaakoon bi nga xam ne day nekk ku am kàttan ku am fit ku jàmmaarloog man fii itam dana dem ba may ko mu jël ay nos ay yëf di ko def ci gémmiñu gaynde ndax ñeme gu mu ñeme gaynde sibi gu xiif ba nga xam ne xàmmewul dara lu fàdd nga ñëw jàkkaarloog moom di jël ay nos di ko nos ci gémmiñam ku fi itam toll foofu war naa mën a jàmmaarloo ak man. léegi nag na nga xam ne mbër nga def sa bopp ndax dëkku nga mbër bu mag beeboo nag nga jug taxaw ndax nag na nga xam ne man maa la sàkk te kenn demandé wu ma kenn ñaanuma permission ngir ma sàkk la te itam man maa ki nga xam ne maa la andi ci sama coobare maa la amal ba noppi may la kàttan goo xam ne may la mbir moo xam ne sa kàttan sa fukki kàttan mun laa may nga am ko man maa la teral def la ni nga mel tollee la fi nga toll ak a neexoon bi ngay wax yépp nga xalaatoon mbir yooyu yépp dafa mel ni dangaa jóg di ëppalanteeg man ànd ak doyadi gi nga doyadi wala dangaa jóg di xuloo seeg man ànd ak mbewte wala dangaa yaakaar ne mën nga maa yeey ci kaw wax mu ne ko ana bi may bind asamaan si ak suuf si ana fan nga nekkoon wala bi may bind suuf si di ko teg ci kaw ndox mi muy jaxasoo ak ndox mi te dara du ci yàq moroomam xekk ma googu ma ko defee bi ma koy def ana fan nga nekkoon wala yow yaa nekkoon ci diggante suuf yi di jaabante di xam mbir yi nga xam ne moom laa doon liggéey mu ne ko ana bi may defar asamaan si fan nga nekkoon yow Ayuba ndax da nga ma doon jàppale bi ma koy xadd di ko teg ci kaw jaww ji dara teewu ko mu tiim mbindeef yi tiim dun bi ndax boobu yow fekke woon nga ko ndax sa xarañte àgg na ci nga mën a liggéey biddiw yi ci kaw asamaan si ñuy dugg waxtu di génn waxtu ndax sa xarañte àgg na ci nga mën a defar bëccëg ak guddi ñuy wuute bu ci nekk di ñëw bu demee morom ka ñëw bu demee morom ka ñëw guddi ak bëccëg ni nga xam ne noonu la ñuy marché ku nekk di ñëw heuram ndax loolu mën nga koo liggéey sa xekk ma àgg na foofu ndax sa xekk ma àgg na ci taw yi nga di ko wàccee di saxal ndox mi wàcc ci kaw suuf jamono bi may liggéey géej gi ndox yeeg dex yeeg yëpp di tasaaroo bu ci nekk dem fa mu dëkk ñu koy jëfandikoo ca nañ ko war a jëfandikoowee ndax jàppale nga ma ci wenn pepp rek ndax sa kàttan àgg na ci nga mën a def toq wu jógee ci nit jëm ci doomu aadama mën a nekk deret nekk lumb ma formé ko ba mu mat aw cër nekk ab jëmm bu tuuti ma fexe saxal ruu ci biir muy doomu aadama di dund ci biiru ndeyam ngelaw li ak ndox mi ak lu nekk di ñëw di jaar ci yaram bi lu ci nekk fa mu war a jaar ca moom muy jaar ca moom ba mu mat ma def ak ruum mu ubbeeku mën a génn ndax loolu sa kàttan àgg na foofu jamono bi may wàcce ndox mi ci kaw suuf muy taw ma koy dugal ci biir gàncax yi ñanaaw yi nga xam ne ci ndox mi dañuy génnee di génn ndox mi di leen dekkil ak itam gàncax yi nga xam ne ci biir lañ nekk ma di ko saxal kàttan googu ndax
doon nga ma ci jàppale yow Ayyuba. ndax doj yi samp ci kaw suuf ni ñu baree ak ni ñu wutee ak ni ñu amee doole ndax yaa ko samp wala sama kàttan moo ko samp. jamono bi bëccëg di am ndax xam nga fan laa denc guddi gi ak jamono bi guddi di am ndax xam nga fan laay denc bëccëg gi ndax sa xam-xam àgg na foofu yow Ayyuba. ana fan laa denc ngelaw li ba su ma bëggul mu ñëw du ñëw su ma bëggee mu ñëw te yem mu ñëw su ma bëggee mu ñëw te bari itam mu ñëw ndax xam nga fan laa denc ngelaw li ndax sa xekk ma àgg na foofu. ndax am xel man mi ko def ci biir dënn góor ñi dënn doomi aadama yi ndax xam nga xel moom ma def ci ñoom fan laa ko jëlee ak nan laa ko defee ci ñoom ak fan la nekk ci ñoom ndax xam nga ko yow Ayyuba. ana kan la malaaka yi di sujjóotal di ko màggal ndax ak nguuram ana kan moo not mboolem ñaajaakoon yi ak mboolem ponkal yeeg jabaar yi ni yépp ana kan moo leen not yow Ayyuba. ana kan moo seddale wërsëgam yi ba nit ñi ku ne jot wërsëgam waaye naka noonu njanaaw yeeg mala yi ku ne jot sa wërsëg. ana kan moo seddale wërsëgam ba gaynde saa bu jógee dajeeg wërsëgam. ana kan moo xamal picc yi seeni dunduwaay njanaaw yi kan moo leen xamal seeni dunduwaay ba saa buñ jógee jëm ca. ana kan moo def ci ñoom yërmande ba ñu mën a yërëm seen doom di leen xool ba ñu màgg ndax loolu sa kàttan la wala sama kàttan. bi nga xamee ne sunu borom tabaraka wa taala wax na Ayyuba kàddu yi yépp nag moom Seydina Ayyub mu daal di tontu daal di ne ak a neexoon suuf si xaar ma dugg ci biir ndax gàcce mu ne ak a neexoon tey jii ma bañ a yëkkati benn kàddu guy merloo sama borom bi musiba yépp dajee ci man. mu ne ko yow sama borom tey jii de def nga ma mel ni ab noonu te xamaloon nga ma sab laabire te sag laabire itam xam naa ko. te itam lépp loo xam ne tudd nga ko de sa loxo yu màgg yi moo ko liggéey te it sa xarañit moo ko setantal te itam lottoo ci def dara am nga kàttan ngir def lépp. te it yow yaay kenn ki nga xam ne xam nga liy xel ci ay xalaat ci xelu nit ñëpp xam nga itam liy génn ci yëg-yëg ci xolu nit ñëpp te itam wóor na ma ne ma sama balaa bii ma dal xam nga lan ma ko waral. bi may wax nag dog ngànt ak sàkk ngànt aku lay rek moo ma taxoon di wax waaye nag bi ma noppiloo noppi naa di sàkku nag sa yërmande fas yéene nag kàddu yi nga xam ne wax naa ko dootuma waxati kàddu yu ni mel mukk ci àdduna te itam tuub naa bu baax réccu naa dellu naa ginnaaw te itam jël naa sama loxo teg ko sama gémmiñ màtt naa sama tuñ sëgg naa sama jë ci suuf waaye jël naa sama lex tëral naa ko ci suuf fas yéene toroxlu ngir sama toroxtaane ak sama doyadi. noppi naa bi nga ma noppiloo noppi naa ngir fas yéene sama ñaawteef yi duma ci dellu mukk noppi naa te it duma dellu mukk di wax benn wax boo xam ne bu lay naqari la maa ngi lay tuubal te di la ñaan njéggal yow sunu borom tabaraka wa taala. bi Ayyuba waxee wax yooyu yépp nag sunu borom tabaraka wa taala daal di koy ilham tontu ko ne ko yow Ayyuba sama dogal jiitu na ci yow sama yërmande jiitu na sama mer ba tax na bi nga juumee jéggal naa la dinaa la delloo lépp loo xam ne amoon nga ko ci njaboot ak ci alal ak lépp loo xam ne toppoon na la te nga ñàkkoon ko dinaa la delloo sa wér gu yaram nga delluwaat mel na nga meloon sëg wér gën a yokk ndax nga nekk kemtaan ci ñi ñëw ëllëg nga nekk waaraate ci ñi nga xam ne ñooy woy muñ yi waaye itam nga nekk waaraate ci ñi nga xam ne ñooy borom balaa yi waaye nga nekk ak dëfal ci ñi nga xam ne ñooy woy muñ yi. sunu borom daal di koy digal ne ko yow Ayyuba jëlal sa baaraam yi maanaam lenn say cër say baaraam nga këdd ko ci suuf maanaam nga mel ni lu ko dóor ci suuf ndox dana fa génnee di nga mën a sangu man caa naan lépp loo ñàkkoon delluwaat ci yow. waaye foofu Seydina Ayyub bi nga xamee ni daal dinay jël loxoom daal di koy gëdd ci suuf si dóor ko ci suuf si ndox mu neex mu sedd daal di génn ndox mu rafet am xet gu neex Seydina Ayyub daal di ciy naan sangu ci ànd ak fitna bi mu koy def ndax boobu cëram yépp doy na waar lool. waaye bi mu defee loolu yaram bi daal di wér delluwaat defaruwaat defaru bu jéggi dayoo bu kemtaane ci kanamu ñi nga xam ne ñooy ñi ko gëmoon ñett ñooñu ak xale bi. foofa Seydina Ayyub daal di delluwaat nekkaat melaat na meloon taaram gën a yokku mu sol yére yu set wicci xet gu neex yor melokaan bi yéeme waaye foofa itam lépp lu mu ñàkkoon ci alal sunu borom delluwaat ko. foofa it am na ak wuute ci lenn ci borom xam-xam yi ci li ñu nettali ci bi Ayyuba di wér di jugee ci fitnaam boobu nga xam ne moom la alxuraan di wax naan masaniya durru maanaam fitna daloon na ko
fitna googu nga xam ne daroon na ko moom Ayuba bi nga xamee ne mën cay génn am na ci beneen riwaaya boo xam ne dafa nettali ne muy lenn ci borom xam-xam yi ñoo xam ne ñoom it dañoo nettali ne moom Seydina Ayub bi nga xamee ne seytaane jéem na ci moom ba sonn mënut ci moom dara dafa am lu ko naqari lool moom seytaane daal di échec daal di torox ci kanamu Ayuba dajale kuréelu seytaane yëpp ak ginne yeeg njuuma yëpp ne leen nag man lu ma musul dal na ma mooy échec naa ci jëmm yoo xam ne jéem naa ci moom ba sonn mënuma ndax dem naa ca sunu borom kalaami ko moom yàlla sunu borom daal di may bàyyee ak alalam ma yàqate alalam ji ba amatul deseetul dërëm teewul ma échec ba ma delluwaatee sunu borom bàyyee ma ak ay doomam ma faagaagal ay doomam ci anam bu jéggi dayoo ba deseetul benn doom maanaam ñi ànd ak doomam di leen jàngal ak di leen jàppale sax ñoom ñëpp dama leen cee boolewaale te teewul tey la gën a gëm yàlla tey la gën a sant yàlla. naka noonu itam ma ñëwaat ci biir jëmmam bi biir yaramam fu ne ma def ko ab góom alok ko ba mu aloku te teewul tey la gën a gëm boromam tey la gën a sant boromam tey la gën a bëgg boromam. waaw léegi lan mooy pexe ci mbirum jëmm jooju bi mu waxee loolu nag am ci njuuma yi ñu ne ko ñu am xel ne ko ah yow doo jaar fa nga daan jaar rek fa nga jaaroon ba nga yàqal aadama Iblis ne leen fan laa jaaroon bi ma ko yàqal ñu ne ko bi nga ko yàqal ci soxnaam Hawa nga jaaroon kon da ngay dem ci soxnaam noonu nag Iblis ne leen wax ngeen dëgg kon man damaa war a dem ci soxnaam Ayuba jaaree fa ngir yàqal Ayuba noonu nag la Iblis ñëwee ci soxnaam Ayuba bi nga xam ne mooy Rahma dese woon ak moom doon ko dimbale mooy soxna si nga xam ne moom képp la dese woon mu daan ko dimbale daan ko jàppale. bi Iblis ñëwee ci soxna soosu nag daal di wax ak moom daal di koy nettali fi mu jaaroon ak Ayuba yépp daal di ne ko xoolal fi nga jaar ak sa borom kër li mu amoon ci alal xoolal li ngeen amoon ci njaboot yépp xëy nañ bis alaku faagaagal nañ leen yàllam ji seraan na ko nangam di expliquer soxna si ba xelub soxna si tiitaange daal di ci dugg noonu nag Iblis daal di profité ci tiitaange googu daal di koy wax soxna si ne ko problème yi sa borom kër di jànkonteel yépp nag mën naa koo saafara ba mu delluwaat na meloon la mu amoon yépp la mu ñàkkoon yépp mu amaat ko soxna si ne ko loolu de boo ma ko defalee dina nekk mbégte mu rëy ci man mu ne ko nag ngir ma defal loolu daal di ko jox ab gàtt ab bëy ne ko bëy bii ngay jël gàtt bii ngay jël nga dem jox sa borom kër bu ko defee moom mu rey gàtt bi ngeen rey gàtt bi daal di ma koy jaamoo bu ngeen reyee gàtt bi daal di ma koy jaamoo lépp lu ngeen bëgg lu mu ñàkkoon dana ko amaat maanaam dana wéraat te itam lépp lu mu ñàkkoon dana ko amaat bi Iblis waxee loolu soxna si nag noonu nag soxna si daal di gaawantu jël gàtt bi ñëw ci ki nga xam ne mooy Seydina Ayub daal di ko yuuxu ni ko yow Ayuba ba kañ la sa borom di arrêté mbugal ak fitna bi mu lay teg ba kañ la sa borom di yërëm ci fitna bi ngay nekk nii yow day nekk nga tey ku torox nekk nga ku sonn xoolal sax yaa ngi nii di baagante ci sa yaram bi xoolal fitna bi nga nekkee commencé di lim di ñaxtu bi soxna si ñaxtoo ba noppi lépp Ayuba ngi tëdd di ko xool soxna si daal di ne ko ngir nag nga jóg fi nga tëdd maa ngi lay ñaan nga rey gàtt bi ñu daal di koy jaamoo borom gàtt bi su boobaa nag di nga daal di wér jug nag mën a dellu ci sa yitte yaram bu rafet bi nga amoon mu delluwaat njaboot gi nga amoon lépp daal di dellu ci waat waaye bi Ayuba bi soxna si waxee rey gàtt bi Seydina Ayub daal di xool soxna si daal di ne ko yow de dafa mel ni noonu yàlla ba di Iblis moo la dikkal yow de nekkul ne yow yaay wax waaye fi mu toll nii dafa mel ni Iblis ci boppam moo dugg sa yaram di la wax loo daal di ne ko yow de toskare ñeel na la ne ko yow fàttalikoo ñaata at lañ am xéewal yàlla defal ñu xéewal ñuy dund ci xéewal soxna si ne ko juróom-ñetti fukki at mu ne ko waaw ñaata at nag la ma natt bi dal mu ne ko juróom-ñaari at mu ne ko waaw xoolal diir boobu yépp muy juróom-ñetti fukki at suñu borom defal ñu ko ay xéewal ñu koy dund ci xéewal ak teraanga ak tedd nga waaye juróom-ñaari at yi képp nga xam ne suñu borom tey nañu ko fitna nga bëgg koo weddee suñu borom moom suñu borom nga bëgg koo weddee juróom-ñaari at yi te juróom-ñetti fukki at yépp mu daan la defal xéewal yow day màndoo sa diggante ak sa borom mu ne ko tuubal li nga wax te nga delluwaat ca la nga nekkoon nga xam ne seytaane moo la dikkal ndax li ngay def kat jëfu ko seytaane dikkal la mu ne ko waat naa ci yàlla ne su ma wéree dinaa jël téeméeri yar dóor la ko ngir kaafaara ko weddi gi nga xam ne nar nga ko weddi borom bi ak wax ji nga xam ne wax nga ko jëmale ko ci suñu borom bëgg a weddi suñu borom mu ne ko su ma wéree dinaa la dóor téeméeri yar ngir kaafaara ko sa wax ji nga wax. Ayuba daal di ne ko jugal nga dem bëggatuma laa gis ñam yi nga may indil suur naa ko naan yi nga may indil
suur naa ko bëggatuma laa teg bët daal di dàq soxna si. bi Ayóoba meree ba dàq soxna si ba soxna si dem nag mu xam ne nag toroxtaane ñeel na ko alkaane ñeel na ko ndax gisatul ku koy indil lekk ak ku koy indil naan gisatul itam ab xarit wala ab soppe soxnaam su mu desee woon sax gisatul kenn mu xam ne nag ñàkk na lépp mu daal di sujjootal suñu borom daal di ñaan gi daal di wax ne rabbi masaniya durra wa anta arhamur rahimin bi mu ñaanee ñaan gi ñu daal di koy wax ne ko siggil suñu borom nangu na sa ñaan nga jël sa tànk bi nga dóor ko ci suuf ndox dina génn bu xéewale. wax nañ ne bi Seydina Ayub jëlee tànk bi daal di koy dóor ci suuf ci la ndox mu sell mu baax moomu ndoxum xéwal moomu daal di génn mu daal di ciy sangu daal di ciy naan daal di ciy jàpp yaram bi delluwaat na meloon mu yor melokaan bu rafet bu gën a taaru ak xet gu neex. noonu nag Seydina Ayub daal di yor melokaan bu rafet ak yére yu rafet sunu borom dindi lépp lu nekkoon ci moom soppi ko melokaan bu rafet. Ayuba daal di toog ci benn keru garab di sant boromam soxna sa nga xam ne mooy soxnaan si mu dàqoon nag soxna si daal di dem ba mu yàgg mu yedd boppam daal di ne waaw moom day dàq na ma waaye mënul boppam dara lu mu def rek fa mu tëdd ngir mu jug fa sax mën maa ko yëkkati su ma ko fa bàyyee mu faatu wala mala yi ñëw lekk ko su boobaa man maay gàddu responsable bi naa dem rek ndax xam naa mënul boppam dara dafa mer rek. noonu nag soxna si daal di dellu siwaat waaye bi mu dellu siwaatee ñëw fa Ayuba daan tëdd fekk fa Ayuba mu jaaxle lool jàpp ne nag rab yi dañ koo lekk mu commencé di jooy bi muy jooy di wër boobu ma nga romb Seydina Ayub mu toog waaye jëmm ju rafet ju taaru ji mu romb foog na ne xalaatul ne moom Ayuba la ba tax na sax ñemewu koo laaj noonu la ko Seydina Ayub ba woowee ne ko kaay ba mu ñëw mu ne ko lan ngay seet mu ne ko dafa am ku ma tëraloon fii koo xam ne ku ñu nattu la woon ku àllu ko la woon bu tëddoon fii moom daal laay wër dama ko gisul dama ragal ne rab yi dañ koo lekk. Seydina Ayub laaj ko ne ko kooku lu mu doon ci yow mu ne ko sama borom kër la Seydina Ayub daal di ko wax ne ko boo ko gisee di nga ko xàmme soxna si ne ko waaw Seydina Ayub daal di ree bi Seydina Ayub ree ne ko man la mu xool Ayuba bi ak ree gi mu ree ci la koy door a xàmmee ñu daal di lëngoo ñoom ñaar ànd ak mbégte ànd ak kontaan. borom xam-xam yi wax nañ ne bi ñu lëngawee ñoom ñaar lépp lu ñu amoon ci njaboot ak ci alal dafa dellu si waat dal sampaat taxawaat mel na meloon ci màggug suñu borom ak kemtaanam ak kattanam moom suñu borom tabaaraka wa taala muy mbir mu yéeme lépp lu Ayuba amoon ci ay kër ay surga lépp loo xam ne faatu woon na dee woon na naax saayoon na lépp daal di ñëwaat xar kanamu nit ñi ak melokaanu nit ñi ci Ayuba bu njëkk daal di ñëwaat lépp lu wanoon ay Ayuba ginnaaw daal di ko joxaat bopp Seydina Ayub delluwaat melaat na mu meloon. noonu Seydina Ayub daal di wax soxna si ne ko li waral lii yépp xéewalu suñu borom ak màggam la ndax wax jañ waxante woon man ak yow nga sàkku ci man moo jox seytaane bopp ma wan seytaane ginnaaw du moyu ko deseeg sama borom ci la ma sama borom xettalee nii. léegi nag Ayuba gi mu géñoon ne dina ko dóor téeméeri yar moom la ko suñu borom woyafalal digal ko mu jël téeméeri bant yu ndaw ñax yu ndaw yi mu jël ci téeméeri bant takk ko mu nekk sayub ñax boo xam ne téeméeri bant la yu ndaw rek mu daal di koy bàcc dóor ko benn yoon bu woyaf boo xam ne bu boobaa géñ gëm giñoon day mën a wér nga xam ne téeméeri yar dóor na ko suñu borom woyafalee ko noonu. loolu nag di histoire Seydina Ayub alayhi salaam jëlee nañ ci Ibnu Abbas radiyallahu anhu mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mos na leen nettali ci mbirum Seydina Ayub ci bi nga xamee ne ñetti jëmm yooyu ko gëmoon ñëwoon nañ kenn ci ñoom wax na ne Ayuba dafa def bàkkaar ngir looloo tax borom bi mbugal ko keneen ki ne ko ana lan ma lay firndeel ne moom dafa def bàkkaar ñoom nag ñu daal di weerante ci mbirum bàkkaar boobu kenn ki gëm ko ñeneen ñi gëmuñu ko bi ñu ñëwee ci Seydina Ayub wax ko Ayuba ne leen man day fàttalikuuma fenn fu ma defee bàkkaar waaye daal lenn fàttalikoo naa ko ne loolu daal mën naa tax su ma teg ma natt bi mooy dama am sa romb ñaari gaay ñuy weerante ci yàlla ci mbirum yàlla ci ay caaxaan di ci weerante ba ma gis leen mere gi ma leen mere nag te dimbaliwuma leen leeral leen ci mbir moom ñuy werante ma wan leen ginnaaw dem tëju mën naa jàpp naa ne daal loolu rek laa def ci bàkkaar te ma waroon na leen leeral waaye ba muy tëju it dama leen a mere woon ndax mbiru yàlla bi ñuy tudd ba noppi te du ko tudd ci ay caaxaan loolu moo taxoon ma mere leen ba wan leen ginnaaw. histoire Ayuba nag buy ñëw ci alxuraan sunu borom tabaaraka wa taala di ko nettalil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu wax ko ay nitam jubluwu ci dara lu dul ñu roy Ayuba roy gi ñu ko war a reyee ci muñ ndax nit ki
jullit bi feeg yaa ngi jëm ci yoon bu baax ti kennal sa borom di def li la sa borom digal sunu borom faaw mu lay nattu waaye fekk sa nattu yi nattagoo ko ba gis ne toll nag nattu Ayuba yi kon war ngaa foo toll di sant sunu borom tabaaraka wa taala te lépp lu la dal ci nattu nga doyloo ko te gërëmloo ko te sant sunu borom xam ne loo sunu borom teg ci métti rek teg na la lu ko ëpp ci xéewal kon sunu borom ko yooyoo sant la. lii moo nekkoon histoire Seydina Ayub alayhi salaam ñuy ñaan sunu borom dolli xéewal ci moom di julli ci moom te itam di sëlmal ci moom Seydina Ayuba di ñaan sunu borom dolli xéewal ci moom te itam yàlla def ci réew mi jàmm def ci ummal islam bi yépp jàmm te defal ñu jàmm defal ñu itam ñu koy déglu dégg ak topp te itam taas ñi ci barkeem ñu jox leen dig daje beneen vidéo incha allah di leen ñaan ngeen gën a abonné ci sunu réseaux sociaux yi seen production yi muy Facebook bi muy Twitter bi ba ci Instagram ba ci TikTok ba ci YouTube bi fépp foo xam ne seen production am na fa ngeen daw dem abonné ji incha allah ndax yu am solo moo ngi ñëw ci kanam jaa ngeen jëf.